بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاهم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي جلدي جناب تامبلي سنكادو سنت برام سبحانه وتعالى جلدي جنان تبي نيغلين نيو ينيب دي جيدل تنيو بي النائب الأول دكتور تالا مبنغ waye di ci toftal sunu mak sunu oustaz imam mohammed lo waye di toftal tamit mudiru dawa docteur ndiogu samba waye di toftal tamit sunu bok mu fatte cheikh diane fall di nuyu delegation yi nga xam ñoo fi tew di nuyu tamit mbokk yi nga xam ni moy imam ak duat yi nga xamne joge nañ fu nek ci rew mi ñi yek ci ak ñi yek segul di len wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Yalla yalla tatagal len dalal len jappale len di len sant ci ñew gi ngeen ñew jaglel multaqa bi section ties di nga fi amale di len wax jazakumullahu khairan ci lolu di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mi nga xamni mo na wëssegal nu koy amal liñ ci naan lepp ci ay jubante ki defar yalla ko ci yalla defal mi ñaan yalla na do bi tambali ci wala multaqa bi tambali ci jamm jeex ci jamm
lin am yene ci ay xam xam war ka fay yulli ci ño xamni ñoko wara tataan yalla jappandal len bu buni dem yobale ko ba lin ci bëgg ñu mëna ko def di am tuuti rek astis ci jotaay bi xataay bi bu nu sañan fiñ koy amalé dina gëna bakkene fi waye nak fan lañ koy amalé ci neegu bi yalla ta xam ngeen ni jakka ni nu koy jangaté moy premieru place bu ñu yëneent bi sallallahu alayhi wasallam dina former sahaba yi ba xam xam bi nga xamni moy xam xam diine lepp yëneent bi li ci ëpp ci jakkom la ka daan jangalé su ko defé kon buñu déssé ci jakk ba fi nafar tombe yu am solo yi ñu juñju sank ah loolu kon dina déllawaat mbattu ci ndala yalla yalla jappandal lepp ba ñu ko teurele mu yeggé nonu wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu rahim alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon ñi ngi sante yalla sunu borom waye di julli ci yonente bu tedd bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di len nuyo yi gëna kawé di ñaan yalla mu defal ñu jamm defal len ko di len dalal ci fukel ak ñett bu lel bi nga xamne moy al multaqa al watani lil a'immati wad du'at jamaat ibad rahman def ko ab dajje bo xamne imam yi ak wote kat yi ci rew mi dañ ci dajje di ci sotante ay xalaat di and di ci jangat tollu wayu rew mi ci walu xam xam ak ci walu diine ak ci walu wote bi ñuy dalal ci ñëlbeen gi an-naibul awwal li amir jamaat ibad rahman di fadilatu docteur tala mbeng hafizahullah di nuyu timit ki nga xamne mo nek ci sunu wet bo dañ def yek sunu conférencier di al imam muhammad lo diko wacce wacce wayam diko ñaanal yalla wër ak guddu fan waye timit di nuyu directeur de la communication di sunu mak al mufatti cheikh tidiane fall di nuyu mbollem imam yi fi ñew yep ngir wuy ci wote bi ak ñu ne ci yoon wi di ñew mbokk yi xam ngeen ne imam yi ak wote kat yi waccu way bu reuy lañu am ci société de l'islam bu mëna doon ndax taxaway yi nga xamne mom la len diine sante ngir ñu diko taxawé war di jangal nit ñi diine war len di len jubanti di len jité timit ci jaamu yalla yi loolu nak nek na lo xamne yombul motax waxtu wu nek ñi nga xamne ño bokku liggéey bobu war na ñi dajé di waxtaan di sotante ay xalaat di tagatu ci lepp lo xamne yiliman wala bu wote kat aajo wona nek ku ko pek ngir ab ligeyam gëna mëna rafet wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila allah wa amila salihan wa qala innani min al muslimin ku mel nonu nga xamne waccu way bobu la am koku warna waxtu nek muy gëna rafetal ab ligeyam lolu moy solos dajje bi ñu leen wotay ndax wala fi da nan nit boko sutul do ko may ker kon imam warna waxtu ne mu am lu mu tané ñi mu jité bu re bëgg ñu leen may ker arabi di wax ne idha aratta an takuna imami fakun amami waaw bo bëgge nek sama imam ma jël roy da ngay nek sama kanam sa yuma xolé gis la nga ne ci kanam waxuma kanami jëm de nga xamne day gis sa jëm lolou munu ci ñak waye mu gis la ci walu pastef gis la ci walu xam xam gis la ci walu fulak fayda ak jom
ak ragal yalla yoy yep mu gis na yaangi ci kanamam boba dang ko mat yiliman bu do gisul nak ci kanamam ci gogo wal da la xeb ci bu la xebe dotul jarignu ci yow ci xam xam dotul jarignu ci yow ci len kon jota yu melni solo soso la am balañu joxe jeexal sama kaddu ma nga dalal sunu mbokk yi nga xamne ñi nek ñun ci terrain bi wuyisi wote bi ginaaw buma dalale membre yi nga xamne ñoy membre jamaat ibad rahman nga xamne ñom ño wote dalal gi waxin la waye ñi nga dalati mi sunu mbokk yo xamne japp nañ na sax ñomit ci mbir mi lañ muy mbokk yi joge ci jamiyatur rihab li tanmiya al bashariya di ay mbokk yu ne ci terrain bi di and ak ñun di liggey liggeyul islam di ci jappalante ak ñun ñu leen di fekk ji ci seen liggey ñomit li ñuy xewal ci ay activité ñuy ñew diko and ak ñun ñu ngi leen di dalal bu baaxa baax ci fi ci seizu jamaat ibad rahman fi ci activité bi nga xamne moy activité bi gëna yaatu ci liggey imam ak oustaz yi nga xamne ñoo ne ci biir mbolo mi di leen wax ahlan wa sahlan bikum bayna ikhwanikum yaakaarna mbokk yi waris war nañu exi ak ñeneen délégation yi ku ci ñew rek buñ la gisuti ñi ngi dalal ñepp ndax dañuy fatale ñun comme ni ñuy liggéey buñ né daawa ak direction bobu liggéey bi mu yor liggéey bu ubbiku la ci Sénégal gep bokku tak formation bi nga xamné ñun ño ci dajé ñunu neen di ci foto sun fotum biir di ci défaru sun défaru bop waaw waye nak daawa mom buñ ko waxé ma ngi leen koy fatali bu baax di ko fatali wat fuñ ko waxé ci biir mbolo mi moy direction bi yor yaatal gi ak tassaré gi ci liggéey bi waaw buñu ko manone ci biti lañ koy defé ci biir maire ba ñepp féké ko bu ko moyoy maté won ndax nekul activité bo xamné activité la bu buñu jaglél suñu imam dong ak suñu borom xam xam kon lo rek la né won dina ko wax ci ubité gi bayyi insha allah taala kaddu yu ci dess buñ ci noppé jublu ci conférence bu soobé yalla alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udhu bihi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina ko ñi ngi sante borom bi subhanahu wa ta'ala di julli yoyante bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbollem ku fi tew di am mbekté ci fekke jotaay bi waye di yëkëti kaddu ci turu imara jamaat ibad rahman amir abdullah lam nek ci kanam ay ngant ak yaram bu xawa tutante tuti motax ñewul fi ñi wala suñu mbekté ci idaratu da'wa ci activité bi mu organisé muy activité bu am solo ndax jamaati ibad rahman dañoo japp ni li gëna reuy ci programme moy da'wa bu ngeen demone ngeen xol récipicé bi nga xamanteni mom lañ déposé won ministère de l'intérieur en 1978 pour am rukhsa lolou mo jëk da'watu nnas jami'an wa sénégalien ala wajhi al-khusus ila al-iman al-khalis lolou mo ci nek kon da'wa bi moy activité bi jitu ci suñu activité kon ñi nga xamni ñoko yor am nañu responsabilité bu reey yeneen activité yi def yépp sax ci daaw la dugg commission boo fi jël boo jëlee social boo jëlee santé boo jëlee enseignement boo jëlee communication ñoom ñëpp foo ci jël de ma nga jàpp ni ay outil la pour daaw bi waaw su ko defee kon responsabilité bu rëy moom ngeen am ci yaakaar na loolu moo waral daje bi comme ni ko inspecteur Ndiogou waxee léegi di nafaraat di xoolaat fi ñu taxaw ak fi ñu jëm ak li ñu wër ba ma war a xam nan lañ war a taxawe dafa mel ni daawa bi xëy na mën naa am sax ñu woo ñeneen ñoo xam ni bokku ñoo ñun diine waaye bi ci gën a rëy mooy ñu wootante ñun ci suñu biir ci bokk na ci mooy kenn ku ne xajoo sa morom bu ngeen demee ci récipicé ba ma nga at tasaamux xajoonte loolu yaakaar naa mooy li gën a rëy tey julit yi seen i défini mu bëree mais ñun gars yi fexe nañ ba dugal ñu ci ay détails danaan kii mooy ma Samba kii mooy ma Demba kii mooy ma Paté ci jéemuñoo xool li nga xam ni mooy l' essentiel boole ñu jéem cee jàpp ànd ci yaakaar naa loolu mooy li gën a rëy lu ñu war a bàyyi xel
wara bayyi xel tam japp ni adina bi defi yu bari na diine ji warna leer ci xelum ku nek warna leer ci yeg yi kenn ku nek ci ñun ñu nepp kenn ku am nga ci taxaway su ko defé yaakaana ñu lolu moy sensu ouverture bi inspecteur ndiog doon wax legi japp ni du yefi jamaati ibad rahman rek way yefi julliti le su ko defé ñun ñepp ñu jëm ci and jappalante ci jema xolaat nuñu koy defé bo mu gëna yaatu nu mu gëna rafété nu mu gëna mëna joté nu mu gëna mëna jariñé diiné ji la doy la sabil rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana ko ñakanal bu nekké suñu lumière ñu ci nito mën nañu dem fu soré kon pour ñu baña guddalal ñu leen di ñaanal tawfiq yalla yalla def ururiñ fi def ñu deg ko bax woor na ma ni yu am jariñ lay doon mais aussi ñu jariño ko du pour ñun waye ñu fexé mu genn yeen say nak ñun suñu problème bi gëna reuy moy buñ déggé activité yu melni buñ ko féké ñun kenn ku né da nga wara japp ni da nga wara jël ci message pour tassaré ko balighu anni wala ayyalam salam falyuballighu shahidun minkumul ghaib kenn ku né da nga ñu am ñoo woot bo démé na jot nga jotaliko imam ya nga dekkal jotaliko duaat ya nga dekkal ñom itam jëm ko tassaré ci biir population bi dafa lool dal suñ ko défé nañ ci man réussir lu béré béré yaan yalla defal tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله مكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجي نريد لين زيارة دي سانت يالا سي خيوول جي مونو ديفال موي خيوول داجي دي جارينت سي والو خام خام راواتينا niñu ko waxe legi dawra bo xamanteni wala liqa bo xamni dafa nek baynal a'imma wa du'at ñoñu nga xamni yitte bu reuy lañu gaddu ngir xet bi ndax man nañu defar lu bare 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 ci manabir yi nga xamni fa lañu timi julit yi nga xamanteni sayu juma joté wala sayu soxla dara ci diiné ñom ñoñu ñokay jotali di ko jaarale ci barab yoyu ngir jotali sen kaddu borom tabaarak wa ta'ala kon ñoñu am nañu responsabilité bu reuy motax ni ko docteur waxe ñoñu waru ñoo tok jamono ju nek di yam fañ yamon kon toujours war nañuy xolaat bu baax motax tay ji muhadar bi nga xamanteni mom lañ ci fasiyene ubbe sunu imam muhammad lo sunu wayjur war nu ko defal mom itam ghaniyun 'anit ta'rif yaakar na ni du jar ñuy xamleti moy kan ci jamaa bi ndax bok na ci ñi nga xamanteni yalla baxé na leen bi mi tambali ci sosom bes besu jamaa bi yalla diga fi bayyi ba ngeen yalla ko fi yalla yag bayyi ak moromam yi fi dess ñi jitu yalla yeeram leen mu xam ci lu bari am ci experience bu bari dund ci lu bari itam taxawé ci taxaw yu am solo fété fele ci Louga liggey bobu it wax deug yalla nonu la kay doxale fep fuñ ko aajo ba nun ni ci kayar la muy sori ñew na fa defal na fa formation bo xamni sax kérok da buju fanan kon lola koku mo nu fasiyene defal waxtan wi tay mu jëm ci dawrul a'imma wa du'at fi tarsikhi qiyam al wahda wal insijam fi al mujtama' muy mawdo bo xamanteni bu am solo la niñ ko juñje legi dafa wara yaatu fep ndax am solo ak mawdo bi muy rôle bi nga xamni mom la imam yi ak wote kat yi wara doxal ci biir société bi ngir saxal ak jëmbat li nga xamanteni mom moy benno ndax yalla mo nu sant ñu benno wa tasibu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu ta kom nun senegal lu ci ëpp dañuy wote wo ak julit kon nan lañ mëna fexé ba saxal loolu nga xamni moy valeur yi tax ak benno mëna am muy ganjar yi nga xamni moy tax benno manam ci julit ni ak it muto ak jappalante ci society bi yoyu nga xamanteni role biñ ci wara dox ñom imam yi ak wote kat yi lolu nak japp na ni mawdu' la bo xamni bu reuy la bo xamni bu ñu yittel la parce que nun ñi nga xamanteni ñoy imam yi ak wote kat yi ñoy ñi rek le society bi sayu jaxaso we te nit ñi dañoo wara benno julit ñi waru ñoo tekkaliko ndax bu ñu tekkaliko yàqule
ولا تنادعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم كون موضوع بو ام سولو لا بو خامتيني ان شاء الله تعالى موم مي دوندنا سي لو باري لو خامتيني واخوما سي خام خام بي مي سي اكسبيريانس امنا سي لو باري لو خامتيني من نكا بوليك ليغا خامني موم لا سي الاسلام واخ مو انديل نوكو تاي جي كون ان شاء الله دنج كاي نيانال يالا مو ديفال كا توفيق ديفال كا تيسير سي موضوع بري بيغا خامتيني موم لا نيو انديل بان مان سي جارنيو سي نياار وال ييب ان شاء الله كون الامام تفضل مشكورا ماجورا صلى الله وسلم وبارك على الحبيب محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. ngeen djegal ma nak ndax señ ta bañ mo tax ma ñew waye jabon yu wess yep dama sojon wala gis ngeen mi ci baat bi batay kon deng ngeen mawto bi ni mu amé solo ak ni mu reyé deng ngeen itam li cheikh tidiane sa cheikh tidiane wax légui kuy né ñëwna ba fa lé défal lén fa ak formation waye nak koké ko don dé formation ba ak ki dé soré ñu légui dé nga xam ci lolu ngeen xam ci lolu kon mawdu bi di ngeen ko dekke dawrul a'immati wad du'at fi tarsikh qiyam al wahda wal insijam fi al mujtama anam taxaw bi nga xamne ñu ngi koy sentu wala war nako taxawé imam yi ak wote kat yi ci taxaw ci saxal degeural doleel degeur la yi nga xamne ñoy baatu degeur la yi moko jëfëndiko mako firé qiyam lool mom mako wax ni rek xawma d'accord ngeen ci d'accord ngeen ci waye man fu ngeen degg degeur la yi man xiyam la ci djublu te moy li tuba bi wax valeur xiyam degeur la yi la koy tekke fi kon degeur la yoyu nga xamne ñoy ci la benno julit ñi taxaw ci la dekkoo julit ñi mu tok julit ñi taxaw ci penc bi moy lu yaatu lol lu am solo itam lo xamne li le dafa laaj gestu deug lima fasiyene taxawé tay ji nak ak yeen du ñew di len wax ngeen di deglu dañuy def échange dañuy wax dañuy luñ ci tuddu nek dañ cey def échange manam dañ cey wéccante xalaat ba teunk ci dara bu ko defé teunk yoyu nuy teunk xamu ku koy bind ci yeen waye docteur ndiog tam bi ma waxon ne mo la len di defal neena la won man day monitu ma conférence waye nak dana amna sama xam yi may def yo xamna yele lu fi jele dara inshallah min fi jere nak dañ ci dañ koy teunk dañ koy bind kenn ku nek yu balé ko ñu xamne li no ci jugo won no gisone li bëgg li la laaj ak li ak li d'accord kon ñewuma fi di wax rek ngeen di deglu lu ci bari sax yeen lay bëgg ngeen wax ci bari yeen lay bëgg nga wax kenn ku nekk ci yeen amna lu mëna joxe ci li nuy waxtane ci xam xam amna lu mëna joxe ci li nuy waxtane ci experience ci lu mu dund amna lu mëna joxe ci li nuy wax ci lu mu dégg ci borom xam xam wala borom experience kon non la fasiyene do xale man non la bëgg itam ngeen and ci ak man insha allah kon dawrul a'immati wad du'at lañ wax ñan ñoy yan a'imma lañ djublu kan moy imam ak yan imam lañ djublu
l'imam xam ngeen ko ci l'islam mo way xam ngeen ni fi sun rew mi l'imam mom bari na fi lol ta wute fi ci rew mi ñu tudd l'imam ñu tudd imam bari nañ fi lol di jité itam lu ci bare bare ay jaka waye ndax ay imam mat nañuy imam ndax ñay taxawé la imam wara taxawé ñuy tuddé ay duaat itam ay woté kat ñu gëna bari sax défé nañ imam yi ndax imam yi yépp ñom ay woté kat lañ waye amna ñeneen ñu ci daliku ño xamné duñu imam ñom mais sax ñu gëna bari ñoñu ndax mat nañ li ñuy tuddo ndax ñu ngi koy taxaw la ci teggu moy ñoñu liñ wara taxawé manam qiyamul wahda wal insijam lan moy xiyam yoyu xiyam yoyu yan la lolu waran ci deggo bu ko defé kon damay tambalé rek inshallah détail yaangi ci ay tombe la ko def ci souf yo xamné ni dé tombe bu ci nek buñ ci tolo def ci échange mako waxé won légui sotenté ci ay cadre nañu tambalé ci bu ñëk bi ñan ñoy imam yi imam moy kan lolu yeen la koy laaj imam moy kan ci l'islam ak imam moy kan ci senegal ci diine ji moy niko sa khalifa waxe ci diine ji du ki jité julli kesse da lay jité yenen itam ci da lay jité ci ne l'islam bëgg ba imam fi ci senegal danaka moy li mbok mi waxon legui te joxewul tour Julie Ram Saleh Diop kon ñaari imam mo am na imam bo xamni xam nga imam ni ngeen ko xamé ci l'islam dafa ala al imam sul uzma ya xamni moy njit bi mom waye ko ko mom defana ne gese nan ko am mom ci Senegal yenen imam yi lan am ki jité fi ci Senegal bu dé ci l'islam du imam serigne la tuddu tuddu imam serigne la même bu fekkante né day jité mom serigne bi day jité julli moy jité ci jakka dem ci jakka dina jité mbolo ma taxul manam fofa imam rek la fa tuddu imam yi Senegal la tuddu waye kilifa mo kilifa de l'islam mo fi ci Senegal du tuddu imam ki jité julli nak ak tudd doon yeek dëj yeek mirage yeek yooyu topp moom ak régler problème yu social yeek ak itam nit ñi buñ ko am soxla ko amul jaaxle dëkk ci jàkk ji du sàkku ndimmal këram ngay jaari wala ko fekk ko ci jàkk ji te boo wëtuwul moom tanewu la wëtuwul loolu ko aajo woon na ko kon dal imam xam ngeen ko ci senegal wa imam momu li nu bëgg imam momu ci senegal li nu wax benn julit yi nim ci wara taxawé ndax mi ko ci taxawé li benn la julit yi imam joju ci senegal moy imam jakké jamaatu ibadur rahman imam jakay mourid ak jakay tidiane ak jakay tukulor imam ba fay jité ndax mi ngi taxawé luy ci luy bolé mi ngi taxaw ci luy bolé jité ko manna kon deug yalla ay may ni ci senegal ni jité nak ma ko tambalé ci imam jamaatu ibadur rahman ñoom la tambalé
ñi jité ndax nañ leen tanné ndax lu bare bare parce que duñu jité rabita ni ñoo mom yëf ñëpp bako mom kon ni amé mbolo ñaw rek kon lool mom ki la wax rek bayna xaw seen bokku ci ko anana bu ko lewé kon imam yi ak duaaji ci ñen ko gisé desna desna loolu des nak bin wara motale la dama ci ñew bu ko waxo waxtu maye ñu ñew legi ci qiyam yi waxon nañ ne tarsiyatu qiyamin wahda wal insijam ndegal la yoyu yan ngeen jappal moy xiyam xiyam al wahda wal insijam di ñuy tank fofu rek modi ne mo xam imam bi la mo xam daaya bi la nga xamne imam bi dafa wara yegne même bu fekke jakkay ibadu la jakkay ibadu lañ ko wowe mais ibadu momuñu ko jakkay yalla nak do ay ibadu rek ñofay julit ñepp fay julé kon imamu julit ni la wara jappé bopam bu jappé bopam imamu julit ni ci bir jakkaji jappé bopam imamu julit ni ci quartier bi ci ñimu den ñimu dekkal ñimu dundal ñimu sekkal jappé bopam imamu julit ni ci digënté mak yenen imam yi nga xamni sax bokku ñu carte bokku ñu mbolo bu jappé nonu bopam té koy jëfé luy bolé julit ni day yomb lol parce que def na né inspecteur docteur ki moko doon wax légui docteur Ndiogo moko doon wax légui manam boma bëggé jité da ngay nek ci sama kanam ngay nek qudwa imam dafa wara nek qudwa imam bi nga xamne da fay jité ji dafa bëgg boole julit ni dafa wara nek qudwa julit ni fatte appartenance manam bam ab ibadu la ci cadre association bi la nek ibadu mais bam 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 data nek ibadu dafa nek julit kureeli julit ni nek fi ci senegal amul benn kureel bo ci meuna bok te nek julit ba nopi xam nga lolou daf nay échapper bala nga nek manam tidiane bi joxe werde bala mo la jox werde da ngay nek nan ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ba nopi mu dor la jox werde bo deme ci mourid koy djeblu da ngay nango wax lolou ba nopi mu dor la ko jox bo beugé nek militant ci ab association da ngay wax lolou ba nopi ñu dor la jox senu carte kon amna luñu wadde attirer attention ñepp nit ñem ne non ay julit lan avant tout
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. كن لين وقت إمام بلون وقت داعية داعية بفكر إن داي واتة تشيل الإسلام لا واتة شيء كذا منك جماعة بعد رمضان لقى واتة ما هو تقول جبت جنين دينه تاي نيمو يوا نيمو يوا دلين دو انغير نيو نيك جوليت ولا غير نيو دوندوك جوليت واي واو لين غير نيو نيك اي ميليتان جماعه بعد داعي بي مام خاينا واجي يور اورغانيزاسيون واجي يور ريكروتمان مام موي ديم دي ريكروت دي جاي مي داعي مام ووتول بور نيت ني نيك مامبر جماعه بعد نيموي واخال ووت اك نيوم غير نيو نيك مامبر جماعه بعد دا فاي واخ نيوم غير bu fekke nekul woni julit ñu nekk julit bu fekke na ay julit lañ woon dund seenu julit jamaatu ibadatan lum wax al isham fi iqamati mujtama' al islami al haqiqi fi senegal al isham dafa bëgg kont dafa participer bok ci li samp penj bi dama koy faral di wax man jamaatu ibadatan bobu senegal matuñu won 10 million wala ci lañu toll dama daan wax naan jamaat ibadatan suñ amone 5 millions de membres ño xamne fune jog len ñu jog suñe tok len ñu tok liñu bëgg samp mën ta samp bu ci yenen julit ñi andu même suñ amone 5 millions de membres bo population mi tollu ci 10 millions man bobu suñ amone 5 millions de membres liñ bëgg samp muy une véritable société islamique au Sénégal bu ci yenen ku reul julit ñi andu du soti kon il faut mu dem manam mu dem wax ak yenen julit ñi bañu andano samp yefi julit ñepp ñoo mëna andando samp yef yi pour ñu andando samp yef yi nak il faut ñu nawlante man dama wara japp ne cheikh tidiane pouy mi sama nawlé nima amé droit nima amé aqu lima gëm lima convaincre ma nekk ci nila amé aqu liko convaincre mu nekk ci légui suma ko mëne convaincre bam fekk suma baxna suma ko mënta convaincre amna luñu mëna déggono andu ci man de nekona ak bok ben bureau ay at yu bare ak ko xamne kele duma tuddi tur ko xamne kele bokkuñu nuñu doxale bokkuñu liñu japp mësuñu am ben problème parce que duñ wax mukk ci yoy ci liñ bok lañuy wax lutax ñu wacc fi liñu bok di wax ci yeneen lutax dama koy faral di wax la ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam xam ngeen len lay tek limuy tek len la la ilaha illa allah muhammadur rasulullah limuy tek len la me ci daj bi man na ci xulo ba xex ci daju la ilaha illa allah muhammadur rasulullah amna daj bo xamne suma dama koy wax amna khutba moko do wax mané amna daj bo xamne suma ko dajon legi ñu bari ci jakk ñu fotassu parce que dañuy japp ne ñoo mom lool suma noppé baye daj bob daj benen ñoñu japp nañu seen yonne ku ci ñeneen ñoy fotassu ci daj bi kesse xol leen yi ñuy boole noon du ñun dulliti yi ñuy fenxale te li ci metti nag bu doon amatu nas al awam ñoom la mais léegi ñi jiite ñoo nekk ci lijj nag kon wax dëgg yàlla ñu nekk ci a'imma yi ak duhaat yi war nañu yëg seeni responsabilité ashour bil mas'ulia yëg seen responsabilité boobu du bu tuuti ci sa kanami naaw la donc bu doon ci àddina kese la yam du bu tuuti parce que taarix dana la atté nit ñi danañ wax sa gannaaw lañ jàpp lañuy wax sa gannaaw te taarix dana la atté te mbir mi yëmul sa diggante ak nit ñi gannaaw ki cadre l'islam nga nekk moom sa diggante ak sa borom ki nangu ñu jital ko ci jakka ji ki nangu ñu jital ko ci jakka ji war na yegg responsabilité bi mu am ci benn julit ñi digënté ak borom bo du def wala muy wax luy takalé julit ñi bu mbañ ko ko né da nga ñak fayu da damay faral di joxe misal cheikh hassan saher la tuddé من يكون جامع الإسلامي حسن صالح دفع نيو في سنغال لوغا بني جيل بني وقت انا سن ابا صالح بور جيل انستيتي بي مو جيتو ون ديليغاسيون با كوم دنج كو بولي وون اك مان
di waxtaan mune ma dafa dem jordané am am wa jamaatu tabligh ben khuruj ben ki buñ def ci ben jakk kako jité mo xam ko mo dem fa di waxtaan ak mom ñane bimaay ñew ma nga fekk ci buntu jakk ji ben way bo xamné kawar gaangi salfaño beuti xonk choy mu tok ci buntu jakk ji di tokh wa neena ma dugg di bëgg wax neena koku neema neema noppé neema noppé neena ma noppé neena 15 jours après ñu nek ci jenen jakk bu dem fekk len fa ñen fi gissa ben way bo xamné kenam gaangi leer lu way bëgg def mo la koy defal di joy rek mu laaj ne ko mu ne ko kim doon setti mais bima len fekke jakka ji ki ne ko ci andul won ak yeen mu ne ko ah kay moy sa borom cigarette ba kérok ba muy ñew ci jakka ci buntu jakka ji di tox ci bar ba la dem bar ba mu ne ci bar ba la dem wax ak ñom ba kenn na nga ñew ci jakka ji koku na nga wona ñew ci jakka ji di tox way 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 ki na nga baye sangara ñew di tox way baye ko ak ko cigarette men lolou la nangul waxuma baye ko nga jele ko ci ki ba baye ko cigarette waye buñ fa seené docteur ñogu sam mako seen mu dugg ci bar ba ma koku mako gis sama bëtt tegg ci mom kon ñogu sam du dugg ci bar ba mukk difa genné ko té bu koy gey té bu toxé ñu ko nak yow nak da ngay fontu tax ci buntu jakka ji xol len koku xol len koku lolu mono manke lolu mono manke bu ko defé kon doati ak aima yi am nañ rôle bu réré bo xamné dañ buñ wara taxawé ci benop julit ni mbolo yi organisé wu nak ño am sasu fexé ba sen doati manam ñi tuddé doat ci sen cadre parce que dafa wara lu wara yaatu la lu wara law la lu wara luñ wara généraliser la mais dañu am ben problème bu nu manquer moy dañu amul kilifa l'islam mo fi manque ci Sénégal la way kat bané won li kulli jama'atin minna imamun walakin al-jami'a bila imam mbolo mu nek amna njit lo xamné li le pour man ni jité ko mbolé ci Sénégal mbolo yu mel ci Sénégal ni ko jité ni ëpp ci ñom ku ci Sénégal yépp d'accord nga nek njital julit ci Sénégal maté nga ko waye ku ci wax sax ñëmé wo wax ci tour adresse ko Sénégal yépp da nga naan sama talibé wala sama mbolo akuma dégg akku ci bëgg jëri kon fofu fu wara dox jëm la avant en attendant ci bir ci cadre mbolo yi organisé wu mom war nañu liggéey ci lu organisé wu ba nga xamné képp ku bok ci jamaatu ibadur rahman di wax ak nit ñi né ab da ya nga top liñu jamaatu ibadur rahman soko deful ñu xamal la né kat mbolo bi bo ci bëggé bok mom fi ngay jaar boko mëno li ba ci dem séti fa la né xam mbolo yépp japp na né war nañu def lool ci imam yi cadre imam yi non aussi mbolo mu nek sa imam surtout nak légui ñun am nañ cadre bo xamné bi lé ma rabata ay metta du'a ci cadre imam yi mom man nañ ci liggéey bu reuy wa parce que rabata ay ma wad du'a wax dëgg yalla bañ so so ba légui fi ñuy jaar té war ko yok xeb na ko lool man da nga ci mama ngayen jox seen djego ak seen taxaway té ni ma la doon wax légui mbolo yi bok ci rabatul ayma wa duat yegal len seen responsabilité pour rabatul ayma wa duat parce que ñom seen intérêt la mbolo yi bok ci rabatul ayma wa duat xal ni seen ayma ñanga ca seen intérêt la rabata bobu liggéey li war liggéey bu ko defé kon japp na ni li ëpp solo ci yëf yi mooy nu yëg daal sunuy responsabilité aymay ak doaat yi am nañ responsabilité bu rëy ci yee jullit ñi ak jàngal jullit ñi ak tek jullit ñi ci aw yoon
amna responsabilité bu reuy ci bolé julit ni su ngeen ko sété julit sénégal majorité julit sénégal amuñu problème wax tax takaliko dé yi xew xewi diiné yi nga xamné dañ ko fonk xew xewu diiné bu ci am ñepp ci bokk légui xam sélu ngeen ko wala manam xew xew xam nga l'islam fi ci sénégal dafa am luko symboliser dafa am ñuko symboliser ñoñu amna jamono yo xamne non bañuy ay ndaw amna jamono yo xamne rek ñenn xewle ci nga bok boko ci ñoña dem ci da nak ñeme woko sax wala dañ lay xolaat ñanga dem ci ñom dañ lay xolaat xolu lo fi wut ci danaka ñanga bok ci ñom itam lo fa doon wuté lañ lay xolé mais lolu sadu xawma sel du ngeen ko mëndet mais légui par exemple buñu magalu Touba ma joxe fi ma ñëmé wax fi ñu magalu Touba ñu bari ci ñafay ñew ak mourid seen yon neeku ci man na am sax seen mam wala seen bay mi ngi bok ci ñi daan wax djurub mourid ak mbeurum lamb mom jigen dina man nga ko amna da la lolu lu waxte la rahimahullah oustaz malik ndjay amna ñuko don jema fenxale fi xam nga oustaz malik avant bo yamaté wala ci soso aljuma da nan julli juma genn ci mbedd ma taxaw di critiquer lu kilifa wax lu kili wax lu dul yon ci l'islam wax ko ci radio yi muy wax ci kaw diko critiquer amna nak ñukoy ñu dem am fu mu dem nak am ay gaay yo xamne dañ ko bëgg fenxale ak mouride pour ñu dal ci kaw mom itam mu nekk yow mu ne ah ñi denga ñi wax fi barki dembo ñay ñoo fi doon wax jigen dina man nga jël mouride ak mbeurum lamb gaña na ci Allah manam bu ko defé kon légui dama bëgg wax rek né su xol leen amatul nas amatul muslimin fi Sénégal takaliko gi nek ci ñi leen jité nekul ci ñom kon ñi leen jité ño wara yek seen responsabilité té wax dëgg Yalla li ñu bolé xol leen Sénégal amul problème jenen Yalla ñepp nangu nañ la ilaha illallah ñepp nangu nañ muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñepp nangu nañ même suñu julli warna fofu ma nek net len ben atak dot sama doom mama ko netali len dafa am goru bayfal mom la ko don netali ne ko domam dafa sop nga dem di jeblu ci wa ko seigne abdullah bi ba nopi baña julli waye dal yat la ko jappé ne ko da ngay nek bayfal ni non wala ngay julli waxuma len mu ne ko waxuma len day julli legi waye jakk ji sax ma fay not dafa sop xolal ma koku xolal koku dafa gëna ko ban la dafa gëna koku ban la bu ko defé kon nan ñu ne ñoy jité nan sétat son bop ndax nim doon wote non koy wote lan la degut lan la dajul ci wote bi xeyna nima ko waxe won legi waxtan wi japp na ni yeenu ko def man dama doon ubbi buntu rek nima ko wajala won sax respecté wu ko nonu lima ci bëgg sumay conclure rek moy formation mon tanar responsabilité bi ñu yoré manam ñi nek ci jakkay ak ñi nek ñi woté responsable kenn ku ci nek responsabilité bi nga yoré waye ñi jité mbolo yi nga xamné la ñoo organiser wu di liggéey responsabilité formé ñoñu mom ñoko am kenn ku ci nek ci ñoñu war nga yegg né da nga wara am formation da nga wara tagatu xam nga di jangale kat yi da ngay jang ba am xam xam ñu def ab concours nga bok ci ñi wara mëna jangalé ñepp la formé la pour nga jang nan ngay jangalé
xam jang ba am xam xam taxul nga dal dama nekk daaya walan la tagat jang ba am xam xam taxul nga meuna wessu allahu akbar assalamu alaykum jite nit du gakleena jang rek jite qualité la bu nek ci nit bo xamni bi le amna ci lo xamne ne mom yalla koy bindé nit ki mais amna lo xamne dañ ko ci formal kon responsabilité bu reuy la ci kurel yi alhamdullah bi nga xamé ne ay kurel ñoo fi dajé alhamdullah li lu am am lu ma ta encourager la lu am am solo la lu am am solo la alhamdullah bi nga xamé ay kurel ñoo fi dajé kurel yoy war nañu rek seen responsabilité ci formé ni nek imam ak formé ni nek doat té lolu sun borom tabaraka taala def na ci ak japp dal ndax quand même fi mu nek ni ñi nga xamné ay ndaw lañ jang ba am xam xam mo nepp duggu ci kureel yi bari na lolé man damaay nit ko rafet ndort dama japp né l'islam ci sénégal mom amna mustaqbal al mustaqbal li hada din fi sénégal dafa kenn wax won man lol la gëm lutax waxuma ñi jang diine ba xam ko way ñi nga xamne ci école tubab lañ leen jangale ñu genn nek ay cadre yu am compétence bo nepp seen diine yittel leen dañu bari lol dafa bari lol lay ay cadre ci secteur yépp nak yo xamne ay dañu am compétence duñu ay cadre yo duñu ñu tuddé cadre mais ñu am ñi ay cadre deug lañ ñu am compétence nga xamne lañu jang dañ ko man dañ ko xéragne do nepp seen diiné yittel leen dafa bari lool dama koy wax ci sama jarbat munima ni nga wax sax xamoo ko nun ñi nek ci seen biir nun ñi and bok ak ñom liñ ci xam ci secteur bo dem bu nek naka nonu itam ñi jang diiné té ay ndaw jang bu baaxa baax am ay lijaasa yo xamné le seeni mak amuñu ko won seeni nijaay amuñu ko won seeni bay amuñu ko té jangantuñ dañu jang bu baax ba noppi nango dugg ci cadre yi man nak cadre yi jamaatu ibadah man ngeen jéggal ma loolu man képp ko xamné ke le yaangi bok ci kurelu l'islam mo xam ab daayira lo xam leneen la dama japp ne yow da nga bëgg dépasser tuddu julit du simple tax manon nga bok ci leneen ci yeneen cadre mais nga tan dem bok ci cadre l'islam bo xamne dañuy liggey ngir yalla xamne wuté wo fa dara lu dul ngir yalla soit yok fa soit am fa ñari ñoñu ñepp dañ leen wara jappalé ay julit ñu bëgg baax la ñu sét nu ñuy def nak la ilaha illa allah ay waji yeen jiti julit ñi sét leen yalla ci julit ñi top seen gannaaw su ngeen leen woñu yi su ngeen leen laaje ñu joxe lu ngeen bëgg ñu nekk ci ay waji seet leen yalla ci ñi top seen gannaaw assalamu alaykum wa alaykum borom bi leena faaw yoy moy am yaqeen moy am ak sabr yalla dog la def ni jité kon nak ku yalla jital mo gën ku nit ñi jital ndax bu la nit ñi jitalé bis dana ñew ñu daalé laat la légui ndax jitu wo ci melokan nga wara jitu mais bo jitu ci yalla man nga fa yag lool kon lolu lu mu new dello si wat na ñu xam kan moy imam donte nak suñu société bi li ñu mënon ci imam moy jëfëndiku kay la ci ñaan ak yu démé non waye dem nañ ba xam ni ndax imam bo xamanteni tay ji ko ni lay tul doom ñu bëgg la wo té yow kon dootu amatu liggéey bo tour bu dé imam bu am 25 ans 35 ans 40 ans tollu ci yoon njabot kuy tuddu doom ci dëkk bi ak dëkk bi ni mu yaato ñu bëgg la wo kon yaakaar na ni sa liggéey do bo tour da na am gatt wala bok dañi sét pa bo xam day dëll pa mohammed jam retraité na demutul fenn ñu tek ka fa jakk ji di nga leen tuddu doom yi ndax bu ko defé xeyna loolu mom dina ka man waye nak est-ce que benen rôle bi mu wara jouer ci imam gi ci baxsi ak dem islahat yi yu demé non loolu est-ce que dina ko mëna matalé walé kon motax ak sanguinéw ak yu ne demé tay yépp dulul yu imam wara taxaw diga def waye jiti len ci walu diine ji jangal len xamal len formé nit ñi ci yi nga xamanteni man na am xamuñu ko ta war ka xam loolu gis nga feñ na ci ni imam nekk te reul bu dis la dulul yom motax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam la waxon ni ñu bari dañuy xër ci jité ko waye mbir la mo xamne mu dis la
yaraga man na ci am ci ëlëk yowal qiyam ci imam gi nga nekkon ndax matuloko won ni ko borom bi bëggewon ndax ku li ngay jiti dafa am kuko mom muy yalla sun borom tabaraka taala muy diine ci kon fofu tamit leral na ci wax deug yalla lo xamanteni man nañ ci burgul wat yokkat ci dara da'i bi kadalika kan moy da'i nit ki nga xamni amna cër bu mu taxaw diko wote wo de wone ne moy wote kat bi mom moy kat warna xam moy bopam ak ci limi wote ñan la ak ñimi wo ñan la muy bo setlo arkanu ad-da'wa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al-hasana wajadilhum billati hiya ahsan fofu danaka bogo teunké diga gis ni ki wote ndegete da amna wote bo xamni amala parce que man da amin ko mun garal fa lu xeyri bi yadi bo nekké julit xam nga lu bax bo xamé li lu bax la nit ñi sank nek nga sant leen gis ni li lu bon la ñukay def nga téré leen lolu comme nim ko waxé saaz waxé melokan bo ñepp man do taxé waye amna ta yo xamanteni bo ci wo nit ñi ci ay mbir yu xawa kawé faaw nga xam li nga leen di wo fan la do gis nga ah jappal ci li gisoon na goor bu bax mom ko joxon wala nak dedet est ce que li ngay wote ci yoonu yalla la bokk est ce que itam xam xam nga jëfëndiko manam luma rek la war ci alquran hadi qulati sabili adwa ila allah ala basira ana wa man tirani kon xam xam ci lañuy woowe nit ñi jëmele ci yi mok ko rep ko top ci loolu xam xam bobu itam ak waxin mu rafet bi lu am solo ndax ni mu ko waxe itam loolu day delu ci wat ci bu jangale delu waté ci manhajul qur'an ni mu jangale yonenti bu ndan wote yan bat lañ dan jëfëndiko ak leg leg tempérament bi nga am nga japp ni yow ni nga am non nga koy joxé rek dedet yonenti yalla Moussa xamné ni melokanu tang amon naka ko gaawono mer la parce que gis nga bimu ñëwé sax fek banu israël di jamo ay xërem da sanni tawrat wal qalal wax ndax tangay sanni wax yalla mais bam koy sanni sanni ko won ngir soufel ko mais daf ko sanni ngir mer gis bokal gi ni bokal yalla mais ba wala ma sakata Moussa al-ghad aghadal alwah bam deme ba meram jeex da jirat la nga xamanteni moy tawrat jëm sanni won la tax lolou moy gis gi gis nit ñi bokal mu metti ko lolou mais teewul yalla bam kay jabal te firawn daf ko ni na nga wax ak mom wax ju noy ndax lan man na am mu fatelu ko wala mu ragal yalla sax bañ la yakal motax lolou tamit méthode da'wa dafa am solo nit ki man na la baña top mais waxe wi nga waxe ak mom tax dula yakal motax wa dula yakal sey parce que ki kat dox na ma sama cieur ki kat yak waye boko ñewé ni ke do len la do nangam lolou man na yak lu bare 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 kon fofu itam gis na dessat na yenen formation yo xamne ci walu da'wa yan ñoy yobul yi da'i bi wara yobulo ci walu xam xam bi ndax bari na ñoo xamanteni ku pekkol lañuy def ci walu da'wa gis na son fe jël ci internet bi fe ben numéro xam wax dara nga ñew commencé ka wax di yaatal ta xamugo fu nga jël xamugo ban contexte la nga waxe lolou lepp deja xam xam bi ñu wara am ak xam sira ak yu ne demek yu bare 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 lolou amana yenen formation la comme nim ko waxe legi yo xamni yeb ben bu ne man na ñew xotat ci amna yu fi defon yu jitu won ci sax même khatib bi yan ñoy ay muwasafatam ak yenen detail yo xamni sax leg leg nit ki man nu koy jëfëndiko ci yu yi mëna tax ab khutbaam gëna am solo ak da'waam gëna am solo ba gis nga valeur yoyu loolu su ko nit ki dé def diko wone ci bopam bari na nit ku muy wo li ko benn borom xam dé waxon na ngeen wo nit ñi ci seeni jikko bala ngeen leen di wo ci seeni kaddu ci seeni lamagne moy comportement bi ngay jëflante ak ñom bari na ñoo xamanteni jëflante bi ngay jëflante ak ñom taxna ñu téy lu nek ma joxe ci benn misal rek mbokk mi mi ngi fi ci KR benn association bu mag bu fa nek bu baykat bo xamanteni yaakar na chiffre d'affaire am jamana yele wess rek ëpp na 100 millions et quelques mbokk mi ngi nek sen trésorier mi ngi fi ci biir nek ab baykat waye yalla bax gi muy jang di doomu sunu sa rahmatullahi sa lamu nek xamna di ngi xam sa wa mom ñom xam nañ mais bimu fa ñëwé te ñom bañ fa ñëw fekk nu fa lu am solo mais biñ ñëwé ak la nek gañ fa nek bi seen mandat di jeex bañuy dem def loolu dañ ni leen du ngeen dem su préfet ba fa doon ñëw neena bimu gisee muy bindu ci ndeyjoor ak mbir mi rapport bi leer gi mu leer ak assemblée générale bi mu ni ñii defunu assemblée générale avant assemblée générale manam dajewul ci bruk wax ni nan bu ndewé ca mbolama nan wax nangam ndax nangam nang mais leer gi mu leer loolu vraiment yem nak kon loolu tamit dawa la bo xamanteni ndaw la mais tay ji bari na mag ño xamni cieur bañ ko fa jox la tax ñu jox ko fa moy dawa bo muy jëflante ak ñom kon motax dal ala kulli hal yalla ñalla fayal al imam muhammad bayil nuko fi inshallah taala kon bu ko defé surtout wasatu ya bobu mbokk yi wax mu nekkat ci biir tam ñu andi wat ko te loolu itam la jamaa bi tan yaronte bi sallam wasatu ya bobu moko incarné ci nit ñi nga xamantene dañoo waxon ni ñew set ay jaamu yalla am ci kërëm bañ leen waxé mu melni dañ ko xé
ki ku ne na dolli la ci nangam yaronte bi sa ni len man ma len gëna ragal yalla fuf ni lay def li lay def kon wasatiya bobu moy yam nga xamanteni do dacc ci jaamu yalla mais do sagane di yenen yi nga xamanteni mom moy sey jëfleenti ci walu aduna loolu am solo kon yalla yalla fayal nuko kon dañuy delo kaddu gi ndax yaakar na ni ginaaw dugulante won ay laaj ak tontu to danaka waxtu yu jotna yaakar na ni du jaraat ni dugaat ci benen buntu kon dañuy delo ki nga xamanteni moy kaddu gi rek assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا كنا سنتي الله سبحانه وتعالى دلتي أنت صلى الله عليه وسلم من يعني الله سنك دي بغيك يعني الله التوفيق. سن جتاي بي خمنا ترى ده جو نقول ساق تنقل من دسنو برام ni ñu ko toge ni yalla ñu ko toge ni ci jannati fu taw amin ya rabbal alamin comme ni ko mbokki sako mawdu bi xamne mom la ustad docteur djogu sambora taxawé ni adan ila allah bayna faqi sabi wa faqi alwaqi moy wote kat bi xamne ngi nek ci tolu wote waral lambo xam tigeete faqi sharia ak realite yi xamne mom lay dund lolu moy yobul bu am solo lol ci ñun dina ba yalla natto nañu nek ci sahabi di ci yëngu da fay laaj kon yu melni ñu mën ko waxani xam ko ba sa bu ci tolo xam naka lañ ko wara taxawé kon duñu guddal dañuy jox kaddu gi docteur mom ñu xamné moko wajjal ana diko ñaanal rek yalla ne yalla yaata la dënam fété ko lamañum ba lu ñu bëgg léral mu lér tuul kon ustaz tafaddal mashkuran majura الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مبكي إمامي أك واتكدي نجلين دي نيو الإسلام دي فسيين ويتنتك يين أي كادو yu jëm ci ne ko sunu mbokk mi waxe legi wote kat bi wala iliman yi nga xamne dafa jité nit ñi ni mu wara bolé digënté ñaari xam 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 xamu diiné bi nga xamne ci lay wote waye timit xam xamu ñi mi wo ak li ñi dund ak li leen wër ñaar yoyu nek yu munta ñak ci kep ko xamne yor nga risala yor nga message bo xamne bëng ko jallale ci askan wi lolu moy xolu waxtan wi insha allah taala def nañ ko ay xaj xaj bi ci jitu mo don at ta'rif bil fiqhayn ñaari fiqh yoyu fiqhu shar' muy deg diine ak fiqhu alwaqi' ak deg tollu waye bu de man ko firé nonu lolou dinañ ci jema taxaw insha Allah taala ndax mëno wax dara ci la ngay wax xamlé wo ko ba paré dinañ waxit ci al fiqhani fi dawi al qur'ani was sunnah buñ waxé fiqhu alwaqi' wala fiqhu shar'i muy deg diine ak deg tollu way yitte wo giko alquran yitte wo ak ni mu tewe bu baakha bax ci sunna yunus sallallahu alayhi wasallam ak ab jeflentem ginaaw tombe bobu dinañ waxtane tamit insha Allah taala irtibatul fiqhayn 'inda alulama manam ñaari fiqh yoyu ñaari xam xam yoyu ni mu leunkelo ci bir waxi borom xam xame l'islam yi nga xamne mu suñu jël ben rek bayyi ba ca dess waye dañ ko daan boole di sante nit ñi ñukoy boole ngir bu de dañu bëgg jàngalé diiné wala dañu bëgg wota jëme ci yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ginaaw point bobu danañ wax ci al athar al mutarattiba ala al jam'i bayna al fiqhayn buñu boole ñaari xam xam yoyu xam xamu deg diine ak deg tollu wayi lam lañuy jural bu ko defé ñu teje nak li nga xamne moy
جماعه عباد الرحمن ومبدا الواقع موتاخ لين لو نيك اب تنك رك لانتي ديف ان شاء الله تعالى داخ وقت وي تنكو غي مو تنكو بو ني نوبي لينتي وي تنك سي كير وي داناي كو في سدل ان شاء الله تعالى غير مودون لواي مانا ديلوات غير فاتليكو سي لين لو نتدو سي جوتاي بي مان نام سامو روان كو تشو بيتي داني واخ رك ني ووتا كات بي moy ki nga xamne moy juk di waxaka jeufaka demaka dik ngir xamal nit ñi l'islam ak convaincre len ci ñu nangu ko muy diine ju ñuy jaamo yalla waye tamit jeffe ko atté woko ci seenu dund ah ligéyam nak wara téggé ci dégg diine wara tege timit ci gisine wu wer bu al-basira al-basira ci moy gisine wo leer wowo ci diine nga xamne dafa war kon da'iya bi day am ci al-basiratu fi din manam gisine wu tege ci xam xam ak lay wu leer ci walu pass pass bi nga xamne mom nga gem waye di ca wote jaamu yalla gi ngay jaamu yalla ak di ca wote waye jikko yu rafet ya ngay jikko wo ak di ci soñe ak nak dundin wi nga xamne yang koy dundu sa diine lolou ben xaj la ci basira bob waye basira bi yalla santane timit ne nako da'iya bi am ci wotem non lay lambe timit البصيره في الواقع الذي يعيش فيه ويسعى لاصلاحه وتغييره نيغا خامس دين جي خام باس باس يو ليري اك اي اتم خام جامو يالله يو ويري اك اي اتم خام جيكو يو سيلي اك اي اتم اك خام دوندين و ويغا خامني موي دوندين وي غنا باخ تي موي تي لي ني الاسلام و غا خاميت نياري نيام اك اتيا نونو تيمين غا ورا خامي تولو واي اك فن فو نيك bo fa demé wala nga egg ca nan nga ci wara waxé ak nan nga ci wara jëfëlé ci li wër moy manam bép jafé jafé bu am ci ñaar yoyu dana galankor ligéyu da'iya bi wayé tamit lu mu xam xam lolu muy xam diinam joju ñu ko wara xamé pass pass yak jaamu yalla yak jikko yak nekkin wa ci fam ko wara sorti ci pench mi tol wayé ñu tek bayi wu ci xel wala sax xamuko faf boba tamit lu xam xam ba sel lu mu rafet rafet lu mu tege tege ci ay firna ah jotli ge man na don lo xamni ni lu jafé la bu ko defé boba message bi man na baña egg ci fekk boba du ne li nga yor mo wirul wala mo baxul wala mo tegul ci ay firna waye fi ng koy soti nga bayi wul xel ñi ngi ci waxal nga bayi wu xel seen tollu way wala bo xamoo li nga xamni mo seen tollu way lolu daat lay jural galankor bu reuy ci sa walu liggey kon lan moy fiqhu shar'a lan lañ ci djublu fiqhu shar'a moy rek xam atay l'islam yi ak pass pass yi ak jaamu yalla yi ci sukkandi ko ko ci tekteli alquran ak sunna yantabi sallallahu alayhi wasallam ak qawa'id ash-shari'a yi nga xamne mo teunk diine ji ak lay moti li lol lepp ci leralali borom xam xam yi lol moy lol lañ djublu ci fiqhu al-waqi djublu wun ci rek comme batu fiqh bi nga xamne da fay jëm rek ci jaamu yalla dedet fiqh shari'a da fa lamb lepp manam al ilmu bi ahkam al shari'i al ilmiyyah wal amaliyyah al muktasab min hadi al qur'an wa sunnati wa qawa'id al shari'a wa ma yulhaq bi dhalika min aqwal ahli al ilm li lañ djublu ci fiqh shari'i xam atay al islam yi jëm ci walu pass pass ak walu jaamu yalla ak walu jëf yi té ñu sukkandiko ko ci lér ak alcorane ak sunna ak règle yi nga xamné mo teunk diiné ji ak liko léral ci waxi borom xam xam yi lolu ku ci gor gor lu ba am ci lu doy koko man nañ kat ki na la hazan min ilmi shar'i wala min fiqh shar'i lolu moy teunku li ñu tuddé fiqh shar'a bu ñëwé ci fiqh al-waqi' mom moy fexé ba tollu way mo xam nit ñi la mo xam askan wala mo xam xeer wi ci bobom ñetti mustawa yeb ay mustawa yaat la ci fiqhu al-waqi' nit ñi fi ñu tollu askan yi fi ñu tollu ni riwi aduna bi fi ñu tollu
tollu way yoyu nga xam ko ci domaine yépp nak ci domaine xam xam ci domaine diine ci domaine politique ci lepp lu meuna doon loola tamit lañ cey am diko xam loolu ñu tudde fiqul waqi da fa lay dimbalé mu ñëw ak bari ngir lé nga xamone ci sharia ci nga war ko wacce fi ngir régler ci problème yi ni nit ñi di dundu defal fi li fi yaqku li fi bax nga gën ko yok xam gogu ngay xam loolu loolu ñu tudde fiqul waqi loolu it nak comme ni sharia amé loolu ci dimbalé ba nga am ci fiq nonu la fiqul waqi momit am ay jumtu ga yu la cey dimbalé ca bokku na ca ma'rifatu aadati an-nas wa a'rafihim nit ñi fan fa nek nga xam lan moy seen urf li ñu dund lan la yan moy seen aada nan lañuy waxe yan moy yi ñuy bañ ak yi ñu bañul ci même sax lo xamne eggul ci arab ak ñak arab waye ñom miinu ñu ko ci seenu jëfëlante seen biir xam sax yow da'iya bi wala yow imam bi fi nga ñew tay bëgg fay def am liggéey lan mo la fa jitu won ci fatawa wal ulama yo xamne ñom deggu nañ ko ba bare ba commencé ko jamo yalla nga xam loolu ba bo ñewé mo xam da ngay saxal loolu ba nga diko jubanti wala nga am yene sax na ra folli loolu andi fa lu bes nga xam nokoy defé lu am solo la ndax fekk ay nit ñuy jamo yalla lo xamne ci buntu fiqh masalan ci misal ci waxi ay borom xam xam yu len doy lañu jappone ba nek ci loolu koka nga ñew nar ko ne dajjit ci ben bes wala ci genn ngone sanni ne le ngir andil le lo xamne bu don ab aya lay don wala ab hadith du metti way waxi benen borom xam xam ne mom nga fay tegat du nonu al imam malik borom ngir mi nga xamne ci lañu askano fi ci afrique lu bare bare bi mu pare ci muwatta muwatta lan la bokki muwatta kenn du ci fek wax imam malik lepp ay hadith la tay buron man mom dama nan kon sama wax ji mom kep ku wutek li nek sama tere bi mom nga problème yow ndax alcorane ak sunna nga wutel yow lolay wax man donte tere bi lepp ay hadith la bi mu noppé khalifatul muslimin moko woné ko sa tere yi bari na waye dama bëggon nga may ma sa tere bi ñu jël ko soti ci ay tere yu bari yonne ko ci capital yi julit ñi bu kenn jëfete leneen du ko genn moko ma monako amirul mu'minin monako mon yow day ay kilifa dañ la war top waye li du xalat mom monako lu tax tere bi ya ko talif xam nga li ci nek ci japp ngeen lu bax lu wer la wala nit ci wax yonent bi la monako wa waye ni mo ko tele def ko ay buntu xaj ko len lu nek man na tektele lama ca japp ma sa bu ko ne faraidul wudu yi andi ay ahadith yu jangale faraidul wudu lu ci ñewul dama japp ne man boko ci faraidi te dama wax ne yow imam yow abu jaafar ne ko ha monako خير انتشر اصحاب رسول الله في الامصار يونتي بي دا فا يار اك ماس جوغي في كين كو نيك توپ سا نجه دي وور سي ريوي جوليت ني فين فو نيك كين كو ني دم تال فا تالو خام خام جانغال فا او نيت يار لين فا جوخ لين سي ليغا خام سي نونول يونتي سا با نيون كوي جامو يالا كون بول جيل سما تيري بي ني دم سي دك يويا غاي فولي لا فا نيكون غير سامب فا سما تيري بي bayil ñooñu kenn ku nek la fa jitu ci xam xam ci ay borom xam xam sampon ko fa ci mu depp ak diine bayil leen ko ñu diko jaamo yalla ku jang nak sama tire bi gis te lolu doy jefe ko lolu kenn ko kenn waye na def ko mu nepp dekkere mom ba kenn dootul delu ci benen tire benen ba xam xam bu sama tire bi lolu mo bu ko def bokk yi xol leen gogu yaatu den ak xolu bobu insaf waye xolal bobu deg sa jamono ak xamne lan moy lan doy diine ci kon lolu lañ jublu ci ñaari fiqh yoyu bo demé ci alcorane karim ci ñaaral point bi al fiqhani fi daw al qur'an wa sunnah mom dafa woté ci lolu soñé ci ba ay aya ak hadith yu dul jeex dina ci tud rek ay exemple ci liñu sunu waxtu mëna may waxo nañ ko leg ci ñub ci kébi qul hadhihi sabili ad'u ila allah ala basira basira bobu moy ak deg wala gisine wu jub wu teggu ci comme ni ko al imam ibn kasir tudé ala al burhan al aqli wal burhan al shar'i lolu moy basira boko bolé ci fiqh bolé ko ci tollu wayu aduna am nga basira nga war ci adak tege ngir wara wana wote ji niko nonu uddu ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya san batu al hikma moy lan moy wax ji ba jef ji wala taxaway len lu nek nang ko nat ba mu tollok tollu wayu jamono boy wax li ngay wax
nang ko wax ci waxu kay ba fañ ko wara waxe ak nan ko wara waxe boy def nonu taxaway yi ngay jëri nang ko tollele ba xam li jamono joju fofu nga tollu laaj ak ma alaat yi nga xamne ginaaw bi bo deme ba suubu ja lan la wara meuna jur lolou boko dajale mo lay jox batu xam nga sharia ay batam day bat yu teunku yo xamne ay ndab yu yaatu yo xamne boko tuddé da fay lamb lu bari lolou la hikma di tek baral bi timid yalla wax sallallahu alaihi wasallam ne ko qul inni ala bayyinatin min rabbi bayyina bobu moy fiqhu din li ngay wax ban ci am len lo xamne ni lolan khila qala la da ngay li ngay wax ci sa diine diko jotli wala nga diko jangale wala nga ci dicé yaré na nek lu leer ci yow lo xamne xam nga ko xam nga ay tektalam xam nga fa ci ay islam ci diine lolou moy bayina boko topé nonu ci ayati nga xamne yalla subhanahu wa ta'ala mang ci wax ak du'a di ak yonnati yalla sallallahu alayhi wasallam dang ci fekk lu bari nga ñew ci yonnati sallallahu alayhi wasallam ak ci sunnam ci aw doxalinam dañu delu ci ko mel sunu yaa aisha nga xamne ci minal faqihat aisha dañu baye xel bu baax wax ahadithami kanat min awiyati ay ci ndabi xam xam yu ri yi nga xamne yalla sallallahu alayhi wasallam ko duy bam fess del do fe joge ci la bok imam az-zarkashi bu ma jumul da fa ben téré tudé ko al isha'a fi ma khalafa fihi aisha as-sahaba wala yemel nono téwlutuma turbi nga xamné mom ci wonda am ay position yo xamné lélek sax da ci wuté ak yéne sahaba yi nga xamné man na am lam ci am ci hadith mom ak lam ci gis ci dundi na yonté bi ñu féké wuñ ko na kon borom xam xam né kon del way am hadith bu ñuy wax du hadith sax way tasaro na khudhu nisbatinakum min hadhihi al-humayra buy wone tol way bim tol na mom radiyallahu ta'ala anha xol ni lecture bi mu def ci doxinu da'wa bi ci jamono makkah al-mukarrama dafa wax na ci hadith bo xamne mi ngi ci al-bukhari kana awwalu ma nazala min al-qur'an suwarun min al-mufassal fiha dhikru al-jannati wan-nar hatta idha thaba an-nas ila al-islam nazala al-halal wal-haram فلو نزل اول ما نزل لا تزنوا ولا تشربوا الخمر لقلنا ما تركنا الزنا ولا الخمر ابدا الله اكبر من سيتلونا نديكي ني يالا دون واتي القران سي كو يونتي مكو ديكو جوتلي اي نيك واتي دا فا نيو دي تريتي ميروم باس باس دي خامل ني يالا دي خامل ني كاتانام جيم ام تي ديكل نيو الي xamal nit ñi bu ñu dékkalé ëlëk nam ñuy fayé ci suñu jëf yu baax ya ak nam ñuy toppé bu dé daf ñuy topp ci suñu jëf yu safaanu ya néna ci li wër moy bu ngeen sét lool hikma ci loolu moy nit ki bo amul pass pass ci loolu xamné limay def ëlëk dara duma ca fekk ca buma dé dundu gi jeex na koku lu koy jaral muy bayyi ay banéxam amul lu koy jaral muy bayyi ay pass passam yi mu donu ci ay mama amul waxuma la nak bu dem sax ba jël lola diko défendre ba joxé ci bakanam sax ngir pass pass bobu tassaro mune motax gis ngeen fiñ tollu bu lolu buñ ko bénon yoonte bi ñew rek tambali na nit ñi bayil sangara bayil jallo ñu ne ko lutax ñukay bayyi lolu moy da laaj bi taxam du am raison bu wara tax ñu bayyi ko ndax pass pass jitu wuko bu leen wara animé pour ñu wara bayyi yoyu mune walaw nazala awwal ma nazala la taznu ولا تشربوا الخمر لقلنا ما تركنا الزنا ولا الخمر ابدا كون نيت كي بالا نيو دي ديكو موم اي تفاصيل فخر با بودي في سون جامال يغا خاطي نيت اي جولي لاني ليغي وري نديك ريف تي موم دو نييو ديكو كوريجي تي يمو نيك في اي جزئيات اك نجومتي كي ايرور ليغي نديك ريف موي فخر با ماغ دي ريل تي موم يالا اكو يونتيم صلى الله عليه وسلم mudi mu nek ben khotwa bo noppé nga fexé ba réel ci mom xamal ko né nak sunu mucc man ak yow lepp mi ngi nek ci top yalla ko yonenté mu gëm lool gis nga ñaar yi bu saxé ci mom bu ëllëgé lum xamné yalla ko wax dana ko nago top lum xamné yalla bëgg ko dana ko nago baay bu lool amagul day jappé mom ci limu nek sax lool la yalla ko yonenté bëgg mom ndax amagul xam xam bu mu xamé yoy mo tax ci kuy wote ci biir mu tamal islam yi la wara jitu moy tasare xam xam bu nit ñi xamé wallahi bari na ci lu bari lo xam nit du xam mukk ci diina xam xam bu leer diko def
bu ci amé ay leunt fi waxtaan ak mom dana ci yomb lolou lu mata baye xel la ci lolou ñu hadithu sun yaay aisha bi jangal benen bi dama koy indi ci lu gaaw rek ci sulhul hudaybiyya muy xew xew bu mata jang ndax benen étape lay woné ci daawa bi gis nga daawa islamiyya ku xamnewul état bi yimu jaar ak état bu nek nafa yontu son doon jeufleunte lepp nga mangalé ko muy ben état ci état bu ne nak dafa am waxinam amu definam am ay taxaway bopam yo xamné état be ko waral mu taxawé nonu jamono ji bi mi nek makka wara taxawal société islamique bu bes amna discours amna ay taxaway amna aw waxin amna aw defin bi mu nekké madina ba sulhul hudaybiyya dogo ñew fathu makka dogo exsi lolou marhala bopam la amin waxinam amin jefinam am ay taxawayam da ngeen delu ci digeunte al makki wal madina gis nga lolou nonu teguñu fa rek pour wax la aya bi fimu wacc wala hadith bi wacc pour nga xam ko mais dafa lay bëgg xamal yeen zuruf ci la aya bi wacc fan la nit ñi tolon ci borom xam nga eggale nañ ko sax ba egg ci an-nahari wal layli sayfi wa shita'i sax eggale nañ ko ba ci aya yi nga xam ne ci hiver la wacc ak aya yi nga xam ne ci nebet la wacc wala ci loli la wacc fiqh bu reey reey ngi non ci biir islam rek moko am nga ñew ginaaw fatu makka sulhul hudaybiyya fatu makka ba fi yonte sandam genn aduna nga xam ne nak ci la amé nak ginaaw bi mu sampé li mu samp ba paré fé da ko doon samp sotégul amul doole fi mu am doole ñu ne ko yef yaangi ni mu diko samp diko doxal fi nak tay moy fi mu amé contact ak aduna bi benen ni bogi non lélé ma diko wax bokki ci doori mais lélé ngeen duggal ñu ci question yo xamné jamaat ibadu rahman duma né passé nako wayé ligéy ni ci ligéy bu né bayina ko mu dugg ci yeen étape dañu tambali won di wote ay jamono wote tassare lu bare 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 ci wote l'islam bi ab dir lolou am marhala la ñëwaat nañ ginaaw bi dem ba légui suñu wujut mom ci bir saxa bi kenn wédété ko lu way wax bolé ñu ci légui ñi ngi ci niveau nak am lanté ak sénégalais yi jëflanté ak ñom and ak ñom tabax réew mi ak diiné ji lolou benen niveau la ku bëgg bolé na ñom imam muhammad doon waxé biñu dogo sos bi ligéy bi wala biñu démé ba ligéy bi taxaw ba samp wala fi ñu tollu ni tay wala am lanté ak réew mi wala am lanté ak aduna bi wala am lanté ak ñi am sago ci fenn fu nek ngir ñu and am lu ñu def lu jariñ réew mi ak l'islam ji lolou tamit benen niveau la benen étape am leneen lu mu laaj fofu bi fi yonte bi tolle sallallahu alayhi wasallam ñew ci sulhul hudaybiyya nga xamne nak legi ci la contact bi am nak bitim mo ak ñeneen wara bind ay lettre jëme ci bouri wara am contact directement ak qabailul arab wara del ci wat makka fofu nga xamne bayyi won dafa ñeneen ñu ko don gouverner mu war ko gouverner wat mom waye nak wara ci deggu ngi mi wara gouverner xamaguñ lu xew parce que ñam dañu japp ne won muhammad mission wo ni ñi ñu gëm yalla ak jaamu ko la mais war leena gouverner nak mom pour wara ñew makka pour mom ko mom ko benen affaire la ñu ne ko non kon yow li yow sa yefi mi ngi bëgg ëpp nak bo gisé biñu ñëwé duguñu makka ñu fénéne leen moy dañoo ñëw xam nga bu dé da nga ñëw armal yoro nga nay moy da ngay umra ci dem mais ci jëmono joju ak loxo bi nga xamné mom la nit ñi doon jëflanté ci loxo dul i'lam bu dé aw nit dañoo ñëw gaddu seeni jaasi bocc ko jëm ci tim réew moy dañ ko bëgg ubbi ci bu dé nak wasuyu fi ahmadiha nga xamné arab mom fum jëm yor jaasi dañuy japp né rek abtuwa né la ci mom dafa solo ba jek rek jaasi mënu ko ñaka yor mok appelé yam faa muy dox dana yor jaasi duppal fum yoré jaasi dafa bëgg xex da bok ci toilette uppal ngén balma bu dé ay pelangi arabi philosophe bobu dim lay amone lolou mo ne ko sen ada sen hadara non la démé won motax leen ñaan la waxal kharaju wasuyu fi ahmadiha wala nangam moy né bobu dañu gennon rek di am leneen ñu doxé buñ ko boccé nak di dem nak dawal reppal seeni fas mom ci fatah lañ jëm wala ci ghazwa biñ ko gisé nonu arabi ne kon buñu may yonte bi mu dugg parce que mom umra sigul dom délégation di commencé ñew pour wax ak mom ne ko lan mo xew lan mo lo bëgg def bo duggé makka bi noko bana noko na gouverner ci délégation yi dafa am ku ñew ko xamne mo jité won ahbashi moy ñi nga xamne ni newuñ ci capital yi mais ay kaw kaw lañ mom mo leen jité won ku ñi wax al-hulays ibn al-qama bi mu ñëwé yonte bi gis ko daf na sahaba yi daf leen dank ki bokku na ci xeer wo xamne yu'azzimuna al-budun bu ñëwé rek na ngeen takbir dak xar yek nak yi ak yi nga xamne mo lañu andi won pour
yolé ko ci kaaba gi lool dana dana def ci mom dara ba lu mu andi won ci ay dana wañiko xolé sa nim dan nim xamé won nit ñi ak qabaayil ak kenn ku nek lan fan nga koy jitu ci bopam ba man ko gagné ba lo bëgg andi man nako nangu sahaba ñu ga yibsi rek waji yibsi rek sahaba yi commencé labbayk allahumma labbayk xari ak ba yeggile mi di commencé di mune allah wa ay yi kat nit ñu bax nañ kat ni kat ndeke kon kaaba geen taxajuk daw da di wagne ko ci mbokam exewul ci yentou sallam ne mbokam ye ki kat du ko ñuy téré kaaba ge kat ki ku bax la lam andil kaaba ge tay ci ak jur war ko re ak ci gilem du nit ku bon ñu ne ko noppeli wa kaw kaw nga xamoo dara lima yittel fofu ci qissa bi moy ni yonte bi xame ni yentou sallam xame aqliyatu qabaili ak kurel gu nek bo wara jëfleunte ak yow ak fan moy sa point fort ba muy waxe yow ci yoy lay tapé ci yoy lay tapé pour mëna am ci yow lim bëgg lu am solo la xam nga koku mom yonsam budul dara budugul ci dina jimit yonsam naturaliser nako mom du bok muku ci ñi wara and pour galankor ko pour mu duggu mak pour war ko gouverner wala pour wara acci ca lolu lu am solo la ci abda wa la la ma gis kureel go xamne xamna yirendi yëngal buma amé ci ñom ñew bokk ci man li imam di wax xalaat yi may tassaré pass pass yi may tassaré ñu and ko man dund ko alhamdullilah mais buma ko amul fala aqalla ci ma naturaliser ko ci xex bima songu man té bëgguma ci gëna bari ay non waxtu wala damay bëgg non di gëna wañiko même ku ma nangul ti bañ ma nono bayima ma liggéey loolu dama japp ne lu bay lu am solo la motax ibnu qayyim mu yewuma ci zadul ma'ad bu ngeen ci delo bimu ande qissa bi def ne كسبي بوكنا كي لين كي جانغي دا تي تودو اي فوائد يو بري بري لو في هذا الحديث من الفوائد التربويه ما يلي بوكنا كي مونيه مشروعيه اعانه المشركين واهل البدع والعصاة والظلمة على كل ما فيه تعظيم لحرمه الله سبحانه وتعالى ودا غيسن خيو خي بي ديفين وي يونسون ديف تاي ليمي تيكي موي kepp ko xamne wona la ci lo xamne dafa bëgg nga jappanté ci ak mom loolu nga yër ko gis ko muy ñariñal l'islam umma bi di ci jariñu donte ab yéfer la mushrik la jëfëniko wala muy nit ku ne ci l'islam ba paré way yalla na toko mu ne ci ay bida wala mu di moy katu yalla wala mu ni bour bo xamne ab togn kat la waye wona la ci bis da lo xamne lu bax la neena bu ko gëdd dama and ci ak mom ndax l'islam ci jariñ nga mëna takal li jëmmi waji ci bopam ak li mu lo wotay ci lo xamne luy jariñ l'islam lool tay am ñoom ne lool bu dugg seen bop sa diiw mi dal nangam la jeex na dootuma sekk ak mom dara donte loolu lu bax la ngeen yaakaay li jamaatu wa rahman def barki dem and ak juliti senegal yépp ñu teunk lo xamne ci code de la famille bi ñoom ñepp depo nañ ci pour wara mëna dem déposer ko défendre loolu mu jall ndax loolu sharia dana ci dal keen way wala ndax day len dey bokku ci ahlus sunna wal jamaa wala de mais tay ñu dalu yeen ñi yene taxaw ne loolu wurta am parce que diiw sangam ngeen ci boole mais diiw sangam mom bu je bokke yef ye gëna mëna deugër mëna gëna baax ci question bi lañu wax tay ñu roku ñu ci leneen loola man na bu joté amna nuñ cey waxe ak nuñ cey doxé ba lañ ci wara wax ñu wax ko ja mais tay ñi ngi ci li nga xamne tay problème julit ñepp la ba benen question bu ni mel ci nga xamne question la yo xamne ay question majeure la yu julit ñi bok loolu nu mata xamé la mbokk julit yi kon gis ngeen sunna sallallahu alayhi wasallam ak aw doxarinam ni mu ko doon dundé ci boole fiqhul waqi' ak fiqhu ash-shara bo ñu joxe borom xam xam yi ci ñentel point bi dañ ci wax lu bari mais dana ci tuddu rek ñaari imam kene ki imam ibnu qayyim la kene ki al imam al-qarafi imam ibn qayyim bamuy wax ci walu fatwa len la ci li ulama yi ak duat di defal penchum l'islam daf ne wala yatamakkanu al-mufti wala al-hakim min al-fatwa wal-hukm bil-haqq illa bi naw'ayn min al-fahm ahaduhuma fahm al-waqi'i wal-fiqh fihi wastinbat 'ilm haqiqati ma waqa'a bil-qara'in wal-amarat wal-'alamat حتى يحيط به علما الثاني فهم الواجب في الواقع وهو فهم حكم الله الذي حكم به في كتابه او على لسان رسوله في هذا الواقع من كيب كوي فتواتي تي بغ سا فتوا بي تيغي تي دغ
du ëpp du yees neena mënoo ñàkk nga boole ñaari fiq yi fiqhu shar'i dégg texte yi dégg aaya yi dégg ahadis yi ba mu leen nañ ca déggin woo nga xam ne moom laa leen waxoon léegi jaar ci nattuwaay yi ak jumtukaay yi ñuy war a xamee du rek mu jaradu moo ko lu xadis ñëw ne ma ko bàcc ne ma lii la xadis bi wax mu jeex kon day yomb li xale di wax kon day yomb de ak yomb ñëw rek fekk ci masala bu fasantikoo lool nga ñëw rek ne ma bàccum xadis ne ma mi ngi nii léegi lii mooy atte bi yam ca ku yaakaar ne loolu mooy régle problème da ngay nax sa bopp xadis bi day ñëw nekk muxkam baa mu nekk mutashabih baa mu nekk nansikh baa mu nekk mansuukh wala mu nekk am wala mu nekk xaas wala mu nekk amun urida bihi alxusuus yooyu yëpp naa nekk yan la ci yooyu nag da nga ko war a xam loolu ci ngay moo la war a delloo ci xawaaidu sharia yi ma la waxoon léegi ak xawaaidu istinbat yi nga xam ne ci ngay xàmmee loolu lépp doog cie nag xool fi ma koy teg moom fan la loolu la imam ibnu alqayim wax al imam alqarafi ne famahma tajaddada fi lurfi fa i'tabirhu li ngay dund lu soppiku lu ci société bi ak ni ñuy dund ak ni ñuy waxee wala nga dem feneen foo xam ne leneen dafa nekk lu buugut ak loola nga bàyyi la nga xamoon nee na na nga ko i'tibar na nga ko bàyyi xel de wa mahma saqata fa asqitu lu xam ne xeewi na kenn defatu ko yërul di sulliwaat wala di indiwaat ci penc bi nee na boobaa fa asqitu bàyyi ko ba mu del siwaat wala tajmud ala almasturi fi lkutubi tuula umrik ne nag bul ŋànk tamit ci texte yi rek sëgg ca doo siggi xool li xew bal ida jaaka rajulun min gayri ahli iqlimik nee na bu nit ñëwee di la laaj jóge feneen fu bokkut ak sax yow fi ngay dund yow borom xam-xam bi laa tujrihi ala arfi orfi banadik bu ko tontu ne ci li nga xam yow ak li nga miin ndax mën naam la muy dund ak li ngi ni dund bokkul yéen ñaar wasalhu an orfi banadi laaj ko moom fa muy dund nan la mbir ya tëddee lan mooy seen i aada lan mooy yi nga xam ne moom lañ tàmm bu dee mbir mi dafa laal ca loola ndax yooyu nee naa la laalul yi nga xam ne ay usulu diin la kay sawaabit ku ñëwoon naan la ndax bu may julli penku laay feeti wala mel doo ko laaj na ko waa saadum ndax dañuy jublu penku du jublu penku fa inama kuntum fa wallu wujuhakum shatra kenn du ko laaj kenn waaye nag mën na ñëw laaj la loo xam ne moom loola lu waa saalum di dund la mais xewul bawal loola la ne yow mi dëkk bawal bu ko jox atte baa bawal li ñu dund ci masala ba ne ko na la déglu ko mu wax la baa nga laajte yow ba xam fa mu dëkk ak ña muy jëfalante lan la ñuy jëf mu ne booba wasalhu an urfi baladi laaj ko ñoom la ñuy dund wa ajrihi alayhi wa aftihi bi nga dund ko nga tontu ko ala daw'i loola nga xam ne moom la loo xam ne ñoom moom la ñuy dund ci loola duuna urfi baladika wal muqarrari fi kutubik bu ko tontu ci li nga miin bu ko tontu li say borom xam-xam bind ci seen i téere mu ne fa hada huwa alxaq alwaadih ndax lii ma la wax mooy dëgg de ndax aljumuud ala almanqulaati abadan dalaalun fi ddin nee na ku ŋànk ci texte yi noonu rek bañ a siggi xool leneen li la wër nee na sax ca noon a dàkk nee na loolu ak réer la de wa jahlun bi maqasidi ulamaai almuslimina wa salafi almaadin nee na kooy defit xamoo borom xam-xam yi bu njëkk nañ leen jàngale ak nañ doon la yare kon loolu tamit li muy tegtale mooy xii mooy daaiya bi fi muy woote moo xam day jàngale wala day fatwa wala day def leneen nay bàyyi xel milieu bi mu nekk bàyyi xel nag mbokk yi tekkiwul benn yoon ne da ngay jël texte alquran ak sunna yi di ko naj wala di ko wañ pour mu dëppug li nit ñi nekk déedéet bàyyi xel tolluwaay wi li muy tekki mooy xam li toll nit ñi fi nit ñi toll ak la ñu attan ci texte alquran sunna yi ca booba taxawaay paa yàlla ne araam na nga ne dagan na ngir ne nit ñi lu dagan lañ bëgg wala yàlla ne araam na nga ne dagan nga wax safaan ba parce que nit ñi loolu lañ bëgg déedéet mooy li dagan lan fan lañ ci toll li haram lan lañ ci mën a gun a bàyyi loolu lañ ci jublu waaye li araam ba léegi waaye tey jii li haram lan lañ ci mën a bàyyi xanaa yaakaar naa kay fi yàlla jaar ba araamal sàngaraak ñun ca mënoon a xëy wàcc benn décret na yonte bi ku fi naa ne di sàngara nañ ko du ma
lolou yalla manon nako wala dit sañon nako wala dit lutax mu def ko 3 étapes mom yalla ñu laj ko mané ah mom day yeneen ci nan sangare mu deni jural am ak mandité wa ci timi di nang koy jindante ka jaayante mu jullel len alal yam fa ci alex mu ñew na sangare mi day man naam yeneen ci jariñu way ba dañay lorangé dé borom xel yi commencé seen xel di liggéey non li len topé di len traité bakirok anas neena bima togué di nandal samay nijaay ci ba ci al ansar di len jox sangara am ku jugé ci yontu bi ne len sangara tay aram na neena kérok ñoko don toural seen bop ci bari go ya sangara sa nekkon ci la massa gis neena dekk buta ci sangara way du taw sahabi am ñoo biñu faatu seen kolé sangara nga jël nit mo bindé no xamné melul né machine bi nga xamné li nek fi dang koy rocc nek fé tek fé jëlu benen wiss def nit démé wul non motax bo bëggé soppi pass passam ba nga soppi ay jikom ak melokanam da am fo koy jaar ca moy fi ko yalla jaaralon jaar fa lay salam ba soppi limu soppi wala fa danan toba saxal ba ma sulli xam ngeen toba saxal ba ma sulli wa lolu to yeen baykat xam ngeen ko mu ta nek non la yeen salam defon benen bi yow tay yaangi ñew ci ño xamne ay juliti yalla la ñom mom fofu legi nga xamne yom gem nañ ne la ilaha illallah muhammadur rasulullah man damay jappane wallahi ki gem ne la ilaha illallah rasulullah lum deful ci dinde da ko xamul wala bokk mo def ko bande xam waye mom bam tag engager na ab julit la inshallah taala limi def lepp dama jappane ñak ko xam moko yobbe motax fi tole li nga wëna gën yitté wo moy fexé mu xam fexé mu xam rek inshallah taala bo xamé lu bari ci len nakal ci mo dara dañ mo xam bokalé gum doon def xam nga ki defu bokalé bokut ak ki bokalé lal pass passam de ki defu bokalé bokut ak ki nga xamné ni manam pass passu bokalé la yor ki yor pass passu bokalé moy ki gëm né yalla kessé doyul manam lolu moy aslu diyanati hi julit bi xamul diinem nak nga xamne yara guñ ko ci diine jangale guñ ko diine lamay def ci bokalé la tuddu de waye mom yurul pass passu bokalé ndax dafa gëm yalla gëm ne yalla kenn la waye dafa japp ne juz'iyé bi mom manam diw defal ko ko tek mom jappul ne lolou dafa yak ci kennu yalla gi kenn dal na sax sahaba yi ridwanullahi alayhim ko xamne dem na ba tuub dug ci l'islam bayina jaamu xeram mais romb na lo xamne mi non nako ci jahiliya ga mu jappane li mom li mu yakarna wurta ay ndax jangale guñ ko li ko wara jangal ci dine and de ko tok yonte bi lu bare bari mu rombu ak sidem ne yonte bi comme dañuy xaraaji xaraaju jël jasi wekk ko ci sidem gi bu suba kuñ ko joxoñ nga faatu ndax lo da dañ ko def ci jahiliya ga ya rasulullah ij'alna zaata anwat kama lahum zaata anwat yonte bi takbir ne ci do ma dama dal guñ jikko gu muju ñepp ñoo bokku ñuy xalaate monde li nga wax de mom la nitu Moussa ye waxone bañu deme ba gis ay xéram ginaaw bañu joggé ci daw xéram ga ba tax nga ne mom mo len taxa daw de ñom seen bop waye ba jéggé geej ga romb ay xéram seen xel nekk ci ne ngir seen doful iman ak tawhid ñak sax ci ñom ni wara saxé gun ci ñom ba légui ñu ne Isa xawma Moussa da len defal la ay xéram yu ñu ma ci julit bi nga xamne dafa gëm yalla nga xamne genn ci leneen luddul islam sereer bi jaamotul len luddul yalla mom bayina mom neena bayina legi nekatuma ci yedd dama ñew tuub sina abdulil la bo xeye gis ko mu tak galagn wala dara dang koy woné ko li l'islam bëgg ko ci yow ne nga abdulil nga da koy bayyi waye bis boko yow ndax yow bokale kan nga ba legi yow bayyi go yi man na réagir nenene motax sahabi bi bimu waxé lo yassa sa da ko xamala diine rek
neba yow nak li mom bokul ci da ci yi nga wara bayyi la bokk ba legi momit donc wara bayyi parce que mo xéram ya nga bayyi won ak zat anwar yi ñoyam rek waaw kon kenn du def li kenn du def li kenn du def li passage la ko sahabi bobu tup ñu dal di continuer dem kon julit yi ngeen nekkal ci penc mi ñi wax la ilaha illa allah rasul di julisi lo ci gis way def ko rek ndik la japp ci sa xel dafa xamul neko li kat ab julit du ko def dang koy gëmal da ngay départ ci ne mom ab julit la ba paré neko yow li ab julit du ko def yow ba yow ab julit du ko def te ab julit nga lolou ko tanga neko ci am yeen bokale kat ci bu ngeen di de ci monté len rek la mais discours bi rek la kon yoyu dafa mata baye xel ñu ñew ci al athar al mutarattiba ala al jam'i bayn al fiqhayn gis nga buñ gor gor lo ba liñu wara xam ci diine en tant que ay duat ñu xam ci lu bari da xam lepp mo yomul fexé tamit suñu tollu wayu rew ak suñu tollu wayu ay nit kenn ku ne ak fa ngay dund sax même fa gëna xat yeen ñi dëkk ci ili di dund ak sérer ci xam leen ñun ñi dëkk bawal di dund ak mouride xam leen yow ma dëkk kayar ñu bari ay layen masal wala leneen ci misal communauté yoy ngeen di dund na ngeen leen xam xam ñom ñi nan lañu xalaté ku bëgg jëfëlanté ak ñom nan ngay jëfëlanté ak ñom ku bëgg daawa ci seen biir noy daawa lool xam xam sharia bu mat bima fihi aqidatan wa ibadatan wa sulukan xam milier bobu ngay dund ak ñooñu ngay dundal lolu dama ne bari noy njariñ tuduna ci lu tolok fukk bu ma joomul dama koy tuddu rek nak duma ko meuna sharia ndax xaju fi ba ca ñeek moy al waqi'iyatu fi tahlil al qadaya wa tashkhis al mushkilat manam da nga nek realiste ci len lu nek lang ko jox ci tollu way manam fekko lu tuti nga reeyal ko fekko lu reeyit nga tutal ko ñaarel bi salamatul al manhaj al muttaba fi da'wati wal islah dana la dimbele nga wote no xamne wotin wu bax la wuñu yaakar la ci woran indi ay jari ñettel bi muwafaqatu sunani al kawniyati fi ta'amul ma'a al qaba'il wa shu'ub wa tawa'if wal jama'at wal hukumat wad dawl tol way boko xame daf lay dimbele nga jefandiko and ak manam ni nit ñi ak ni ñu wuté ak seeni tol way ci ni nga xamne ni yalla terele jamono ak aduna nonu rek la wara mëna démé day tax yow nga and ci sunan kawniyé yoyu xamne soppi du xey am ben yoon soti man na nek lo xamne bit tadarruj lay don soti man na don sax ki man na munuma changer mom ci nangam waye man na changer li ci mom manam qawaid kulliyé yoyu wala sunan kawniyé yoyu nga xamne mom même bu don ci lul daawa sax baye leneen nga don def parce que ñun fofu xana kay ci l'islam ji lañ koy bañ ndax lélek sunu yene ji upp la koy tudde waye tuba bi mu ngi fa def fatlikko li ñi tudde al harak al kushufat avant ñuy coloniser réew yi ñëk nañ fe ñew ñafa ñew lan la fi doon def ci moy jang société yi xam leen ndax dañoo bëgg ñew pour occuper ci seen soufi xam buñ fi ñewé nan lañuy jëfëlante ak ñoo mais biñ ñëwé sax bayyi wuñ loolu mais dañu ut ay mutakhassisun yo xamné ginaaw bi leen gën tuddé al mustashriqun nga xamné ñoom dara luñ dundu def luddul jang aadat wa aqaid wa hadarat ash-shu'ub ash-sharqiyya yaatuna ba gharbiyya duggu ci mais téwul takhassus bi moom istishraq la tuddu ba légui donte ñi koy def ci sax fi ci sénégal ay mustashriqun lañu tuddé paul marti amna ci ñun ci doxali ño xamné mo leen gëna xam sénégalais yi gën leena xam aaday sénégalais yi tay bu doon dem fouta nam wara comporter wo amna ci ko xamne bu doon daaye boko yone nak Paul Marti di comporter wo pour meuna waxal tukulori mom moy gën yow ni ngay comporter wo en tant que daaye ci mota yow sa diine waron waxon na la neuf li Paul Marti def ba xam ñoña yow nga def ko ba xam fa nga jëm nan la 50 ans le proposer aha ni 50 ans le proposer won ni menesna christianiser la fille de 50 ginaaw ay étude nak yu xoot waxu ko non rek sanni mais bimu niko oustaz waxe
bimu defé gestom yoyu def ay istibyanatam def ay muqabalatam tog ak gor yi tog ak jigen yi tog ak jami ci jojo jamono xalat ni xalat tog ak bour yi tog ak gewel yi tog ak woudé couche bu né mu xam la mais est ce que ma ngi tak xalat sax yeen ci yeen yi né abou woudé nuñ koy wowe ci ko no bu ko ko jangal diiné wala nga diko wocc l'islam foy jaar parce que mom sénégal ku fi tak ndom mo la koy ëwël so japané mo baye ëwi ndom ma dootu liggé mais nga né ko lay monté coudé riche est ce que xam ngeen yeena daan défar nafa yi yeena daan défar kamil liñ yeena daan défar ñi tuddé faxa yëkëti métier mom ba mu réy ci mom ba paré nak séppil ko né koy ah waye nak coudé warna upp nak rek di ëwi di ëwi téré ki pétam né ko lool sax doxatu légui ndax xalé takatuñ ko moy da wax nga dëgg dama na ko baye sax bu ma la bakkar bi ci nek bo né الأمثلة على ذلك كثيرة. كن موافقة السنن الكونية في التعامل مع القبائل والشعوب والطوائف والجماعات والحكومات والدول. ما جي أتاي صح؟ يفون يخمن لي يفون تنيم. إس كنيم سوني تهواي. أفان ألتيرناس أك ألتيرناس أنا قلي إس كور ناوكو. ده فرص يأم لي. Ak changement yi am legui bokko nak yi amone jamono 2000 wala deb yépp ñu mata baye xel la ci daaya bi wo mo mu nek ben spécialiste ci walu science politique de waye mu am waay touti ci xam fi tollu ak ni mi doxé lo rek la ci djublu bu ko defé da nga xam len lu nek tollu way ba ak nang ci wara jëfëlante bi ci top moy at taqlil min al khilafat wa tamyiz al ma'arik al haqiqiyya min al ma'arik al wahmiyya wal mufta'ala wute yu bari wute mu te ñak de wute wax na le ko ci kanam mais dafa am lu ci dimbalé waxon na la ko ci lolu moy jang borom xam xam yu jëk ya xol seen tollu waye ak nañu wute won ak nañu idara seen khilaf nga am na yaqalu len dara lolu dafa lay dimbali ci lo ci meuna neewal nga neewal ko lo ci meuna neewal nga neewal ko wala bok nga xam ap woute ci nangam fan lañ koy yëkëti amna question yo xamne man jappé na né ci niveau al mustawiyat al akademiya xajna fa bu mo wara fa féké nga fék ma fa man ñu xuss ma ak yow ci masalé yi mu gëna xoté ndax baba spécialiste rek ñoo fa nek ku ci yoram nekul ñu dëgg nu mu gëna waccé nak gëna jégué mass bi gëna jara néewal da xamna ñu xamné mom buñ ci joté rek li imam wax légui rek ci yori day gëna bari ndax ki nga xamné boko joxe texte arab légui mënu ko mass ga duggal ko ci qadaaya yo xamné ci qarnul awwal ba légui wala ma yaang ci wéranté lu yaq ci penj bi yaqku yaq kon texte arab boko bindalon ni légui yen khalifa jawar niñ dan def iskul hada nas na nako mas ko du ko mas ga dugul ko ci mas ala bo xone malik ak shafi'i djubo wun ci abu hanifa ak ahmad deggo wun ci hay koku lu ci yonam lolou bo le ñaar fiqhi moy tax nga xamé lolou lan la borom xam xam yi mom lan la sama classe gi ansaful ulama yi nga xamné ken xamul fu leen di dugal sen alli wo setul matul fo leen di yamale ak ki nga xamne mom day dogo tambali mais bu lepp wacce do ci penc ni da na di complication bolé ci ñepp da na di complication amna ci garab yo xamne man nga dem pharmacie directement ñu jaay lako man nañ ci yeta saxul am yo xamne faaw pharmacien bi faaw docteur bi bindal lako am ko xamne ba la ko bindal da la defal fukki analyse dok la ko bindal te da na la bu yegge ben changement ci yaram rek gawal ñew arrêter garab bi moy garab yi jox ñun nit ñi en tant que ay doat amna ci ko xamne ñew rek taxaw nga tok laaj lako nga tontu ko ne ko haram wala halal mu delu dedet amna ko nak nang ko togal am ko xamne dang koy wax muy ñew ci jakkay lu bari di julli ci ba min la am yu bari commencé rañ ak mom nga dogu dug ci yenn yi non la wa nga ne ci conférence ci maire ba rek ni tallo loxom oussa ñu sun koñ de imam ba buy julli cheikh imam ba nga ci biir de bo mo jul fi dal ab xulul la bëgg yakal yow de ab xulul la bëgg yakal yow imam yow ci sa bop bo me xulul nako mom bañ ko yeko ci ndax amuti lay mom waye bëgg na ko layal lim japp
ci yeng na imam bangi fi mu dadi talal loxom xamelen bokki yoyu dañ len dimbali ci lu bari benen bi moy taqdimul awlawiyat fi da'wa ila Allah wal muwazana bayna masalih wal mafasid ay yef man na fe nek yep bax yep di sunna yep di sharia di alquran du lo xamne ken wuri ci wutene li lu bax la waye nak geunante nañ amna ci lu jamp lol lu legui nañ ci wara djublu am ci lol manesna muñandi touti bali bali ko wara jitu jitu ko mu top ci lolou xamé fiqhul waqi' aqiqu shara ak bolé ko da la ci dimbalé niki nonu timit bu yef munta ñak nga xamné faaw mu am mom moy fiqhul masalih wal mafasid fofu nan lay def yi song nañ ma upp nañ ma dole wala sama waqi' fard na mako pour ma war fe meuna dundugu nit ñepp di dundé amna lu xamné ni upp na ma man fin al akal bok ci fima tologun nan lay def fofa lu jara ligéyal ay xel la lu jara delu wat ci texte yi la lu jara delu wat ci qawaid yi la pour xam nan la cey def agit bo ci sobo noy respecter règle de jeu parce que tamit lay la nga gis ko xamne day ñew tabani ne man ah sama wa dekk de dama fasiyene daawa fi me dama bëgg and ak ñom ci jamm ak salam ba moytu lepp luy indi fitna lolu ben principe la boko tabani dafa da nga wara respecter règle de jeu waye japp lolu bu fa xey waxtu woné ngay jël di indi lu yak lolu nga jappone bare kon du doon démé nonu wa masan tay ki nga xamné dafa tan tay and ci mouvance présidence sañ nako mais bu xasse ba and ci mouvance présidence koku bokku te ki nga xamné dafa tan neku dafa nek ci kuy jegi mënotu leene bok ay adawat mënotu leene bok nu ngeen waxe même bu dé ando sax ci li mouvance bi def amna ay kano yo koy régler ak no ci waxe ak ñom bañ bayyi lola waye na nga dan taxawé ci radio ba di sanni xeer sañatu ko parce que ya tan bok ci mouvance présidence niki non bu dé ba tan liggéey ci ben mouvement ci misal ñu am ay ikhtiyarat yo xamne nat nañ ba gis ne sunu mbolo mi ak limu bëgga def ni la ko mëna défé bay baax ngeen respecté lu mel nonu lu ngeen ci am lu ngeen wara contester andi nañ ay kano yu dul jeex yo xamne lima nakari fi la ko wara waxe nga diko fa waxe nang ko fa wara waxe ba kéro li ngay fajj fañu mais bo demé ba ci mbéd ba taxaw dik sanni wat ñi nga xamne yaak ñom yeena jubo won ci nangam genne li moy maslahatul islam ci jamono ji ak fiñu tollu koku nekatu ko and xela waxu nak ne lepp ci nga da nga don ko xamne ci dañ lay diri ci do bugul dedet mais dal feek yaangi nek ci ben kiyane ben cadre bo xamne ya japp ne ñi kat ni ma bëgg alcorane ak sunna non lañ ko bëgg ni mako xamé non lañ ko xamé ba ñu gën mako xam kon na and ak sago ñu and di liggéey di pousse di dem luñu luma lerul ba lerul la ñu tok waxtane ko ba depo ci luñ ci depo ñu pousse mu jall ba kéro yeufi dama dem non rek dama la démé mais andñu and nañ andñu muñta dem suñu liggéey bi ak bép liggéey bu galankoru lool rek moko galankor yanu kati xeden dañuy yego kene ko ne am lu ci atal am nañ ko amna ci bop balay nek mom lay té ké mom ci gannaaw lay japp ki mom moy wax sax amna wax na du tey way mo nan ñew leen way bu xasse ba war ko yëkëti mom yëk ci yëkëti lañ tollu yëkëti rek lañu def ba paré bu ñu kenn wax lañ nañ bayyi ba yëkëti xëdën gi ba paré non na mëna démé mais mënu ma yëkëti duma yëkëti duñu yëkëti duñu kenn du dem fofa boba li imam muhammad daan wax dakkase lañu def duñu dem tek tank fi nga nek tégal ko fi ko tégaton lolu kuy dox du ko def dañuy pousse di dem dank ba kérok ñuy am liñu bëggal l'islam du wax sax liñu bëgg ñun ndax kenn ku fi say bëgg bayyi amul waye liñu bëggal l'islam té jappé né li moñu ko mëna may loolu lañu bëgg di pousse ndank di dem luñu amul tay bu ëlëgi mëna am ñu am ko bi ci top moy al akhdhu bi muqarabati توحيد الكلمه وكلمه التوحيد غيسنا نياري فراتاي ييب داف نيو سيخ بن مونو جو ديم باي بن ديني الاسلام لا نيو يور بغا خيتلي نيت ني كو بغا خيتلي نيت نك دوكو جوخ دوم بوكاي نيوال فك نف ووبو جوكاي رايغي تي بيرام فاو ووبو جي دنجكاي فاج
wop ji faaw dañ koy faj waye faj muy jekali ab malaatit kenn duko def feba bi dañ koy faj de waye duma la jekali tay dama lay jox ay nangam bu ëllëgé ma yok dos bi bo ëllëgé ma yok dos bi ba kërëng ngey wër bu dé nar ngey wër waye malaat ñew lepp nga jël bo yotub comprimé sol ko ko nafa nangal bu motul faatu rek comprimé ba baxna waye yow ya ko joxe woni ko wara joxe képp ko jox lu mu atunul ci bis ci benn bis wala nga xol ko ko muy wacc wala mu allergie ko ci yow la ma anta bi muhaddithin qawman hadithan la tablughu uqulhum illa kanat li ba'dihim fitna ablay masul boko wax bo ñe ci mbolo ci jenn jamono ci benn waxtu ci benn dekk nga yëkëti fa wax jo xamne nit ñe ci seen tollu way atana guñ ko neena bobal fitna ju len dal ya len ko tek ma anta bi muhaddithin qawman hadithan la tablughu uqulhum illa kanat li ba'dihim fitna mo wax la hadith bo amne du diine wala du sharia de nako don mais hal tablughu uquluhu haula alladhi tukhatibuhum est ce ñi ngay waxal ci tollu way bi ak bis bi ak ci jakka ji ñi dogu ubi tay ci koñ bi ñu jëk la jox ab khutba nga war ko def muy khutba bi ubi jakka ji nga xamne luy soñé ba nit ñi ñew ci jakka di julli ci di deglu sa waxtaan yi ba nga soppi ci ñom lu bari la nga khutba ci jakka ji ñepp ne duñ julli ci jakka ji bu de ni lañ na khutba khutba bu ñëk bi khutbatul iftitah wa ki rek li la metti won lepp ci koñ bi seydi zakati mohammed djoufang koy dogata bax tay jamiyatul islam tay lañ ko wara ubi fofu lo wax lu nit ñi ñu fonku jaamu yalla ak fonku xam xam rek man nga indi jafé jafé dañ fonku jaamu yalla ci jaamu yalla xam xam koy def ñi ñew di jang ci kay def na omar ibn abdul aziz waxon doom ja abdul malik bam ñew ci tangor wa dako bayyi jot nga ci khilafa gi loy xaar yeex nga de limaza la tahmilu an-nas ala al-haqq jumlatan wahida gennel decree yi ne nit ñi bolem bi day fi nek yeb dañ ko dindi ma am dako togal mu tok mu jangal ko wax jo xamne ba legi ben qaida la ne ko man hamala an-nas ala al-haqq jumla rafaduhu jumla kep ko global yefi ben yon ne ko xeur nit ñi dañ koy dajala wat lepp ne lako xeur sandi wat mu ne ko ko ñu def mu ne ma doyna seuk amar ne ko doyna ma seuk ane at mu ne ma sempi ben bi da samp ben sunna lu mu yagge bi day bu yagge bi day jeex kon kenn du wax ne duñu samp duñu sempi bi da kenn du wax ne duñu xamal nit ñi bokale ak moy lan bañ moytu ko waye nan lañ leen koy joxe lan lañ leen di genné ci li ñu nekk ci reer bam yobbe leen ñuy def lu dul nonu bay def luy nek non lolou moy wax ji kon digeunte ñaar yoyu digeunte kalimatut tawhid ak tawhidul kalima moy fexé ba tasare pass passul islam bu leer nañ ak jaamu yalla gu set wet ci bir penc mi boole walé ak lolou sam an nasijul ijtimaai bi bokk mi don wax legi jafé na nak waya nga def ci nga man yow ndax dang ko réjou wala dedd yalla santul lolou xoma manam teggu la ne faaw mbir mi ne non waye ni la parce que bu doone faaw bo defé li am parce que leg nit na la yeen def ngeen nangam def ngeen nangam ba legi as ana ba resulta ngeen jam ñu ne ko resulta du nek ñu sun loxo yalla mo koy joxe ñaata yoonte la yalla yoni ba legi ci tew tay li ñu dakk bokal yalla ndax yoonte dañu wote wul won wala dañ ko mul won ab daaya day def limu man ak limu jappé ni la lu ci am ci resulta mu sante ko yalla bi ci muju xamna sa dugula nak ci biir jeul mo diko andi wat ci misali moy jamaatu ibad arrahman wa mabda'ul waqi'iyya li dañ ko bind ci sunu texte ndax sunu borom xam xam yalla neen yalla fay bañu joggé di liggéey dañu téelé yegg né li ñu yor ci xam xam ak ci ay xalaat ak ci principe limi bax mënu ñu ci am ay résultats ci téguñ ko ci xam société bi ñi dundal ak tollu way réew motax dañ ko bind noir Je ne sais pas si je suis en train de faire ça. Je ne sais pas si je suis en train de faire ça.
page 17 presse buñu tuddé al waqi'iyya deggu len bax ni ko jamaa bi déggé ndax fiñ tolu perturbation dafa bari ci yeen nga dégg lu né wa taqsidul jamaa'atu bil waqi'iyya اعتبار الواقع عنصرا اساسيا في خطه عملها الاصلاحي داكور دانيو جوغ دي ووتا جي مي فاو ني باي خيل لي فين مانام لي ني دوند اك فين ني تولو وهذا لا يعني تبرير الواقع المنحرف وخون بن يون ني كوتشي ولا ني اند سي لو خامني وور ني ني لي دوني والابقاء عليه ولا ني جابني لول دا فاي وات دي ديس وانما اعتماد ما في الواقع من خيم الخير تي امنا في ليغا خامني ام باخ لا وون نيو لي لو باخ لا لي لو باخ لا ني جيلي تي منطلقا وارضيه لتغيير ما فيه من فساد وانحراف ني ديباري تي بور لي نيو جابني دو نونو ني مانكو ديندي موي ني اولا ديفو نيو بن ريبتور سون ديغنتي جولي دي في نيكون دانيو جابني امتداد مانام دا فا ام لو في نيكون ci seeni tolluway ak fa seen xam xam tollon ak seen bax ak seen moyen def nañ lañu man tilka ummatun khat khalat yalla lañ am affaire ñu amatu ñom ñun affaire ba sa dañu am ak affaire ndax yalla neena ñun de leen leen jéggulul yalla rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allatheena sabaquna bil iman don te nak forcément du ne lu leen engager won do ne ñun engager nañu motax kene ku nek elek sa jëf yalla ko yalla laaj lool lañ loolu mo ñu war motax jëma bi ñi jappul ne ripti lu fi amone da fa jappale affaire bi continuité la te ñeneen man nañu ñew def lu gën ñun ni ñi def ñun waye nak luñu lebal sun mag ñi bu ñëwé sun ko dañu ko joxé mag ñi jitu won den gor gor ci l'islam seen kemti lay katan luñu leen defal lu dul li ñaanal leen yalla jéggulul leen yalla sof ci lañ nekkon ci lo xamne ñun jappané ñu luñu wara mëna sof la continuer liggéey bi l'islam bi ba kéro ñu koy joxé yeneen génération buñ ko deful ñi ñew lañ leble lañuy fay kon nañ leble lu bax ñu fay ñu ci lu bax lo tax mu ne wa hadha la ya'ni tabrir al waqi' al munharif wal ibqa' alayhi wa innama i'timad ma fi al waqi' min qiyam al khayr muntalaqan wa ardiyatan li taghyir ma fihi min fasad wa inharaf wa tatahaqqaq al waqi'iyyah bi tahiyyah al nafsiyyah wal akhlaqiyyah wal fikriyyah wal ijtima'iyyah wal a'da' lil a'da' il faut ñu préparer nit ñi bañu nek ñu yaatu ay deun seen bop yi ñu ubbi ko wal akhlaqiyya seen jikko ñu defar ko wal fikriyya ni ñi jangé ak ni ñi xalaté ñu préparer leen ci lolu wal ijtima'iyya ni ñi jaxassok nit ñi timi ñu préparer leen ci bañ mëna jaxassok nit ñi kama tatahaqqaqu mi ngi wax ci waqi'iyya ba légui bi wad'i khuttati islahin madrusa jadda لتغيير ما في الواقع من منكر وتعزيز ما فيه من معروف داف اي اتيود يو لير يو خا من جانغات تولواي مو تاخ ني ديكو ديف با بار تك اي استراتيجي يو خا من سي لا ني ليغي لولو ياكارنا موي دغ دغ واقع يا سي لولو لي ما واخ ني سي لا جماعه بي تك مبولم لو نين غيس مو ام كو سي اي اختيارات اي ييف نك سونو كانام ني نكات نون لي لاني تان مو خا من سي والو فقه لا luñ fi tan ci ay mawaqif yu jëm ci walu fiqh amna lu ko jitu ci ay jangat ci li fi nek ci fiqh ak ci nit ñi li jëfëndiko ak li ñu min ci diine ak li ci mazahibi wax jamaa bi def na ko fi def fi ay conférence def ci ay waxtaan def ci ay nadwa jima tan lo xamne buñu ko defé dana ci am yalla am ci nit yi wa niki nonu taxaway yi am ci nit ñi ak ci koreli lolu tamit luñu jangat la ba gis ne war nañu mëna def defleenté ak nit ñi ni ci duñu té def liñu war ci wote jëme ci yalla subhanahu wa ta'ala sunu kemti lay katan ak niko yalla bëgge wayé duñu xañ sunu bop nit ñi té diko tay donte nak am nit ñi sax parce que do objectif hein wayé dal duñ tay xañ sunu bop do ma damay fek ñi ngi leen di mëna am niko nonu taxaway yi ñu am ci sunu mbokk ya station islamique yi taxaway bobu luñu jangal na ñun ci jamaa ibrahim rahman
yeug nañ ne tanawo amna mbolé l'islam yi bari na kenn ku ne amna ci no jappé ni li nga wara mëna défé rek li nga jappé mom lañu wara défar alhamdullilah na kenn ku nek liggéey na nga jappé non nga rawone liggéey lolou jamaté ewan dara lu ko ci déranger amul kullun ya'malu ala shakilati lim dul nangou nak nga ne ko ah diw sangam de ni lay doxé faaw nga doxé né mom lolou mom jamaté man du nangou kenn ku ko dicté ku nangou and ak mom nak ngeen jangat ay yef ba jël ci ay taxaway fa'ala rahbi was'a lolou jamaté ba don te yakar na kenn ko ci jitu ci len lus fi ma sa yekati lu ne ak ku ko meuna yekati lolou di luy dimbalé wotem l'islam bi di andi jamm ci rew mi jamaat ibad rahman fekk na la ci bu ci jitu wul waye nak mom dafa jappé ni jamaat ibad rahman la jamaat ibad rahman da tarixan jamaat ibad rahman tajrubatan bo xamné dafa am lo xamné ni ah kenn du ko ci jappé né koy ku ci doga tambali la lu mu new amna expérience 50 ans ci daaw ci tamit te du ñi naaw ñi ngi jang ñi ngi gëstu kon ku wuté ak mom man nga wuté ak mom bu la nexé téré wuko waye nak ala akal nga respectel ko tajrubam bobu ak jëmam bobu muy jëm comme ni ngay jëmé yow da lool mom moy minimum lu mu te ñak niki nonu ba ci sax politique bek parti ek gouvernement yi fi jotta jaar ak yépp digam leen na taxaway bu ci mbolo mi jël li ma wax ci lañ ko tek jema jangat taxaway ak tollu way jema xol la ko ci l'islam sante de len batu jem bi tek leen ci tahtahu khabt jem sax yi nekul yo xamni ni da ngay dem ñu ne leen ni la mu wax tal nga jël ko ab jemunt rek la ginaaw bo jema gorgolu fexé ba daray banex jitelu la ci waray intérêt mais liguel yalla nga bëgg def waye japp nga ni fi nga ci mëna def mais li nga ci mëna def lolu la tuddu ay jemant lamu jem ci société bi ci tassaré ko ci diiné lamu jem ci jëfëlanté ak nit ñi lamu jem ci dindi fi ay munkarat lamu jem lola lepp mi ngi ko tek ginaaw nu suusu sharia yi nga xamné mom moy lepp moy del way bu ñëk moy delal mujibi bayyi ci xel li nga xamné moy al waqi'a ci moy tollu wayu jamono tollu wayu nit ñi ak seen manam yeg fan la tollu lolu moy li nga xamné non la jamaat ibad rahman don jem ci mbir momu lum ci and ak tawfiq alhamdullilah la cey wax lo xamne ni dem na ba jangat ko gis ne li njumte la wala bok jamono wessu nako wala bok gis na ne sax erreur la lolou jamaat ibad rahman yakarna lim ci def yeen ñep gis ngeen ko moy mbolo mo xamne waxtu woné mi ngi dajé di corriger bopam di defarat ay textam diko jubanti lolou bu gëmon ne lañu tannon 1978 lepp 100% mo wara continuer ba 2029 wala 2000 nangam kon lolou dañ nan mbolo la mo xamne xamul limi def waye juromi at yu ne wala ñet at yu ne nga def congrès jël say texte ne ko bacc ñepp ci xol ko discuter ko ngeen wuyat ba kéro ngeen di dajawat defaat lo ci baye goko koku kon bañu te corriger bopam ci tamit ku ko corriger wala nga critiquer ko ci anam gi ñi critiquer ab nawle mu deglu la ci li nga xamne mo ngoy corriger hada wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam